asalaamaaleykum yéen ñi safoo seetaan Ndam TV la télévision de la victoire ñëwaat nañu comme d'habitude ni ma leen ko waxee woon rek indil lañ leen seen émission muy Quoi de neuf tey nag mu doon suñu deuxième numéro Quoi de neuf comme ni ma ko waxee woon rek ci premier numéro bi Quoi de neuf émission la boo xam ne mu ngi yëngu ci lépp loo xam ne moo di information que mu nekk politique santé éducation sociale ak people. waaye saa su ne du ma ci wet comme ni ma ko waxee parce que bu ma tëggee fii rek ñoom ñu fecc ci côté bi dama ciy ànd ak des chroniqueurs vraiment ni ma koy waxee saa su ne hors pair ñu mën lu ñuy def ñu ñeme terrain bi à chaque fois ñuy dem di uti information duñu ko indil saa su ne aussi ma ciy am samay invité macha allah ñoom li may wax chaque jour rek amuñu seen fay parce que yitte yi ñu amoon yëpp buñ leen woowee dañu koy bàyyi ndax cofeel bi nga xam ne am nañ ko ci télévision La Victoire muy Ndam TV tey nag suñu thème di l'artisanat au cœur du développement tey ku xam artisanat xam ni actuellement mu ngi yëngu bu baax a baax parce que tey les artisans tey ñu ngi yëngu bu baax a baax ñu ngi def seeni création yu hors pair bàyyiwuñu benn yoon seen créativité bàyyiwuñu benn yoon aussi seen originalité à chaque fois ñu ngi créer mais à chaque fois aussi xam nañ ki ñu doon lépp loo xam ne créer nañ ko day refléter ci li nga xam ne moo di seen création waaye nag balaa ñoo tàmbali à chaque fois mooy li may wax rek damay ànd ak samay chroniqueur ma bàyyi leen nànk ñoom aussi ñu nuyoo ki may tàmbalee nag muy di Matar Beya Diop voilà donc sama xarit bi donc vraiment le gros bébé à Mariama donc ma lay nuyu bu baax a baax Matar. maa lay fay madame Cissé maa lay fay di nuyu suñu invité yi vraiment di leen wax dal leen jàmm ci télévision de la victoire. di nuyu aussi sunu bi le grand chroniqueur di nuyu ñëpp ñoo xam ne rek ñu ngi seetaan à travers la Ndam TV di leen wax ñu dal ak jàmm ci seen émission bu baax bi heure bu baax bi Quoi de neuf. merci beaucoup Béya vraiment yow moom à chaque fois métti la ñuy ànd ak di toog ak yow plateau nag sa xalaat bu rafet sa xalaat bu sell waaye comme d'habitude sama partenaire vraiment donc sama xarit donc muy sunu bi Ndiaye vraiment moom tamit c'est un présentateur yaakaar naa ni télé bi ñiy safoo seetaan Ndam TV xàmmee nañ ko à chaque fois ndax idée yu pertinent yi nga xam ne moo ngi koy joxe ak conseils yi nga xam ne moo ngi koy amal pour la population vraiment un homme très digne un homme très connu aussi à Rufisque sunu bi ma nuyu la bu baax. waaw même si c'est maa ngi laa ziar donc fleur yi moom macha allah rëy na. mu laajee fi jaar. waaw mais amaana sas la ñaari fleur la. fleur ci mbagg bi. mais aussi ak fleur bi nga xam ne ma sànni. je pense que tout un chacun rek comme ni nga ko waxee léegi nii. donc ñu nuyu téléspectateur Ndam TV la télévision de la victoire. nuyu ñi nga xam ne tey jii ñoo leen bokkal plateau bi parce que tey amaana bu leen ko leen gis. xam ne macha allah ci li ñuy yëngatu ci lañ ñëwee parce que boo xoolee sañse yu baax ñi def nii macha allah ak man ñii sax sañse bi ma sañse nii donc macha allah te ku xool xam ne tey artisanat yi ñoo aye mais comme ni nga ko waxee macha allah mu Béya donc Diop nekk koo xam ne ku yàlla baaxal la donc Béya ñu la jox sa wàccuwaay bu baax a baax comme ni nga ko waxee ñu gis mu nekk koo xam ne aussi ku mën li muy def la mais aussi ñu nuyu la parce que macha allah sa émission bi moom commencé na toj réew mi parce que chaque instant thème yi ngay indi. est-ce que yow bi may àndal tamit waaw bon mën na nekk nag parce que dañuy wàlle mais comment qu'on puisse dire yaa ngi koy teg ci professionnalisme. donc mën li ngay def xam ko teg ko ci ak aussi teg ko ci respect. donc je pense que loolu lañ soxla ci présentatrice te yaa ngi koy wane bu baax a baax. donc loolu la ñuy jàllee bàyyi la tamit nga présenté ñu nga xam amaana ñoom ñoo lay. mooy say invité. donc peut-être ñu xaar après xool. sa thème bi lan lañ ci mën a sànni. pour ngeen waxat yaa ngi Béya. waaw voilà merci beaucoup sunu li ma wax ci moom yëpp nag ci moom la nekk donc tey comme ni ñu waxee rek suñu thème di l'artisanat vraiment tamit ma invité des stylistes vraiment macha allah tey boo ma gisee maa ngi briller vraiment mu xam samay couleur xam li ma jàpp vraiment mu ñawal ma ko donc ma koy ziar bu baax a baax donc mu lay Seck vraiment nuyu naa la bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi. asalaamaaleykum madame Cissé ñu ngi nuyu téléspectateur Ndam TV ci émission bu baax bi. ñu waxee ñu ngi koy si première édition bi si bu vraiment bu ngeen waxtaan ci actualité bu am solo. ñu aussi sama doomu ndey góor gi di sama xarit sama doomu ndey ñu aussi sa producteur yi. leen wax ni tey ñu ngi fii ci Ndam TV. pour waxtaane actualité. waxtaane mode d'une manière générale. waxtaane aussi suñu dëkk. parce que ñun amuñu lu Tëngéej. moom juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee. moo tax am na ndam kontaan trop pour ñëw fii ci Ndam TV. waxtaane li nga xamante ne mooy mode. ak actualité bi nga xam ne moo fi am
jërë ngeen jëf. xaar ci question yi nag. jaajëf merci beaucoup Moulay vraiment donc xam naa damay jàll nànk ci sa doomu ndey parce que ku la gis ci côté bi rek amaana moom aussi mu ngi de l'autre côté voilà donc Gora Gueye maa ngi lay ziar bu baax a baax bàyyi la yow aussi nga nuyoo. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah madame Cissé ñu ngi lay nuyu. di la jox sa wàccuwaay. di nuyu Béya. di nuyu tamit Badou. di nuyu aussi sunu caméraman bu rafet bi. di nuyu waa Ndam TV yëpp. yooyu la télévision de la victoire. di rafetlu bu baax émission bi ak invitation bi. di si am kontaante bu baax. di wax ne daal ñu nag yéen tey. xam naa lu bari dina leer tey. voilà lu bari dina leer parce que dañoo ñëw tey pour leeral lu bari si dëkk bi. kon tey moom incha allah ñu nag yéen moom. tey moom lu bari dina leer bu soobee yàlla. merci beaucoup jërë ngeen jëf. macha allah day mel ni kon tey débat bi dina neex nag bu boobaa bu ñu ci yegsee rek vraiment lépp leer mais bon sans plus tarder dañuy jàll nànk ci li nga xam ne jotoon na xew ci semaine bi donc c'est-à-dire les jours yi nga xam ne moo précédé émission bi donc le lundi et le mardi donc tey li ci gënoon fës mooy le gouverneur de Dakar dafa publier woon ñaari arrêté di interdire lépp loo xam ne mooy circulation moto yi ak aussi képp koo xam ne day jënd ak jaay carburant en détail donc loolu mu ngi ko publier woon le lundi dernier mooy jour bi nga xam ne procès amoon na di opposé Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko tey loolu yëpp en guise de sécurité xam naa après Béya dina si ñëw tey ana tey ban aspect la mën a am ci économie parce que l'autre fois aussi ñoo ngi gis ni procès bi passé aussi magasin yëpp tëjoon na donc muy loo xam ne amaana pertement la ci benn côté voilà bu ñu jógee ci loolu aussi toujours ci procès Ousmane Sonko bi donc gis nañ ni maire Ziguinchor bi vraiment dafa préférer convoquer conseillers municipaux en session ordinaire à la salle de délibération ci ville Casamance voilà donc ci loolu même date bi nga xam ne convoqué woon nañ ko ci procès bi nga xam ne mu ngi ko amoon ak Mame Mbaye Niang loolu aussi dinañ ci ñëw ñu xool bu baax a baax lan moo tax mu choisir def loolu donc tey xam naa débat bi dina xaw a mooy loolu mais lépp dina leer rek comme ni ko góor a waxee bu ñu jógee ci loolu ñu dem ci oustaz Anne Seck de la Sen TV moom nag dañ ko arrêté parce que dafa déclaré woon ci benn vidéo que dina am soulèvement populaire bu mag soulèvement populaire boo xam ne dinañ ko amal bés bu Ousmane Sonko buñ ko condamné ci prison voilà donc yëg la ni loolu dina indi soulèvement populaire bu mag a mag loolu tax nag vraiment ñi nga xam ne mooy policiers yi fekk si ko jàpp ko parce que jàpp nañ ni appel à l'insurrection la def loolu aussi xam naa dinañ si ñëw donc li nga xam ne moom mujjee wàcc mooy juge bi dafa condamné Sonko à 6 mois sursis donc tey ñu war a xam ana lan mooy suite bi parce que bu fekkee ne noonu lay continuer affaire yi dina jax trop béya donc ma bàyyi la nga ñëw premièrement ci li nga xam ne gouverneur bi publier woon na ko voilà tey ana lan moo tax mu interdiroon ñi nga xam ne ñooy jaay carburant en détail ak loolu ban danger la amoon. voilà merci beaucoup madame Cissé ci vraiment développement bi leer na nañ buñ ko gisee rek gouverneur du Dakar à chaque fois bu affaire yu mel ni amee ay événements yu mel ni amee dafay interdire ñuy jaay carburant en vrac mooy carburant yu ñuy nattalu quoi yi nga xam ne dañ koy def par exemple ci bouteille wala foo xam ne rek du doon ci oto wala ci kii loolu nag je pense que lu mu koy defee par mesure de sécurité la parce que amaana xale yi mën nañ koo jënd veille bi wala avant pour dem denc ko pour en cas de manifestation ñu dem di ko sotti ci pneu yi wala di ko mu faciliter leen daal seen yàq wala ñu ñuy taal ba tax na daal pour man gisuma ci lu ci yàq quoi parce que bu fekkee gouverneur bi da koy interdire boog pour bañ xale yi yàq wala bañ ñu taal loolu je pense que rôle am la parce que moom dañ ko fi teg pour mu veiller peut-être ci sécurité département de Dakar bépp donc vraiment loolu lu baax la mais man li ma ciy déranger rek mooy à chaque fois événement yu mel nii bu amee population bi ñoo ci gaañu lu ci mel ni ñu interdire xale yi ñu dawal seen moto yi parce que moto tamit du képp ku koy dawal rek da nga koy dawal pour taxawaalu gis nañ ni léegi jeunesse bi ñu bari lu ñu jël mooy jël ay moto di ci def lu ñuy tuddee cak-cak ñooñu aussi am na ñoo xam ne dañ ci yor ay famille dañ ciy gagner seen vie imaginez kooku noonu nga xañ ko benn journée bu fekkoon amaana amul dara loo xam ne denc na ko ci jour précédent bi mu war a xëy par exemple borom kër war a lijjanti dépense boo xam ne war na ci mën a yore njabootam yow nga interdire ko nga ne ko doo daw de 6 heures du matin ça veut dire heure bu ñuy xëy à minuit te amul benn moto boo xam ne peut-être mën na daw 6 heures du matin ba minuit donc vraiment foofu daal moo ma ci xaw a déranger tuuti ñu xoolaat parce que à chaque fois c'est la population aussi qui paie les pots cassés te ñun suñu yoon nekku ci je pense bu fekkee procès la
ñoom dispositif bi ñu génn nii ci dëkk bi. je pense que armée bi yëpp bu ñu xoolee ñëpp ñu ngi ci biti. loolu bis bu ñu ko tegee par mesure de sécurité je pense que ku nekk mën nga dem foo bëgg bu fekkee ñoom sécurité population bi moo leen ñor. donc je ne voyais pas ñuy war a tere moto yi ñuy daw. je sais pas nag xaw ma lu tax nag ñu tere ko mais ku nekk peut-être am nga droit wax sa xalaat ci réew mi parce que tamit. mais est-ce que sécurité bi dina mat carrément ba nga xam ne ku ci nekk dañ la mën a contrôler aussi. mais n'est-ce pas génn nga ci biti. boo gisee lu ñu teg waaw da ngay foo xool yow est-ce que policiers yi est-ce que mujjee ñu ëpp civil yi ci biir ci mbedd yi kon au moins mënoon nañoo bàyyi borom moto yi ñu daw dem fekkee seen ay occupation kuñ gis nag ñoom bu fekkee ñu ngi ci biir dëkk bi képp kuñ gis nga def leen loo xam ni c'est suspect. ñu jël la ñu jàpp la nangu sa moto yóbbu la mais aussi ñu bàyyi man li ma ciy mettre rek mooy population bi ci loro à chaque fois vraiment ñu gersu population bi xool xam ne ñoom aussi am nañ droit xam nga épanouir def seen ay activités normalement sans que ñu ciy loru quoi parce que policiers yi ñoom li ñoom am nañ ko ba pare que muy Ousmane Sonko que muy Mame Mbaye Niang que muy même le gouverneur bi ko tere ak ñoom ñëpp ku ne am nga lu ngay am xëyoo dem daaxi ji dépense comme ni ko borom moto yi defee kon daal ñu xoolaat bu baax a baax ñu yërëm population bi aussi mais bu fekkee jaay essence bi ci kii moom man là je suis d'accord parce que c'est par mesure de sécurité. parce que même procès bi passé aussi wax naa ko léegi seetlu nañ ni vraiment magasin yu bëri dañu tëj. entreprise yi tëj. loolu noonu ban aspect économique aussi lay jural dëkk bi. waaw parce que tamit avancement la si ñun en fait. non avancement moom mënuñu ko wax foofu parce que mënoo wax avancement bu fekkee toog nañ benn journée boo xam ni. dara yënguwul. économie Sénégal presque dafa taxaw te boo xoolee Sénégal économie bi demewul noonu dañu daanoo kon bu fekkee à chaque fois même de économie bi rek même le système éducatif. le système éducatif tamit da ngay gis ni day paralysé wu pendant toute cette journée. donc mu doon loo xam ne daal mënul jëmale réew mi kanam bu fekkee à chaque fois ni lay demee heure bu ne Ousmane Sonko procès Mame Mbaye Niang ñu tere moto yi. tere gars yi ñu tijji seen magasin yi tere banques yi ñu liggéey école yi jàng kon nag Sénégal nan lay doxee vraiment ñu jéem a xoolaat daal système bi ñu jéem a sécuriser dëkk bi xam nga de telle sorte que ku nekk di nga mën a vaquer sa ay occupation te doo loru te kenn du la gaañ te kenn aussi du ci gaañu sincèrement. macha allah comme ni nga wax rek donc tey aussi ñu gis ni procès Ousmane Sonko bi donc maire Ziguinchor dafa préféré dem fi nga xam ne mooy Casamance pour amal fa seen conseillers municipaux yi est-ce que aussi lu tax mu choisir date bi coïncider ak li nga xam ne mooy procès bi est-ce que tamit il a pas un peu fait exprès. waaw xam nga affaire politique moom dafa xaw a doy waar te Ousmane Sonko c'est un vrai politicien. que muy dem di wuy ay procès yoo xam ni amul benn danger parce que bu demul kenn du ko dem jëli amul mandat d'amener ci procès bii nii de diffamation bi bu fekkoon moom ak Adji Sarr la bu demul gars yi dañ koy dem fekk ko Ziguinchor dem jëli ko mais bii ni amul danger xam naa loolu la xam nag parce que Ousmane Sonko aussi ay avocat am duñ ko bàyyi muy def lu ko neex parce que ñoom daf leen a jël aussi pour ñu veiller ci sécurité am xam naa ñoom ñoo ko wax aussi peut-être ni ko procès bi grawul bu la neexee mën nga dem ci yeneen occupation ñoom ñu dem nekkal ko foofu nga xam ne mooy ci tribunal bi bu ko defee aussi waaw. en tout cas la partie opposante moom xalaatul loolu de parce que moom jàpp ne tayeefam la en fait comme d'habitude nu muy def rek. non pas ni des fois mu peut-être mooy tooñ bi may wax. non xam nga politique la da ngay provoquer pour ñu laal la. après nga génn wax parce que boo gisee Ousmane Sonko day victimiser à chaque fois te loolu noonu ci la je peux dire que ci la réussir rek gagner confiance population bi donc bu fekkee nag ñam nga ko neex na du ma ko bàyyi à chaque fois dama lay tooñ boo ma dóoree ma génn jooy bu ko defee population bi à chaque fois popularité am di yokku voilà pour élection yi di ñëw incha allah mu gagner ko c'est ça. man daal loolu non même du waa Pastef sax mais politique dafa doon ay stratégie yoo xam ne ñoom dañ koy xamante seen biir quoi. voilà c'est ça. d'accord donc tey ñu jàll aussi ci ki nga xam ne moo di imam Assane Seck de la Sen TV. moom aussi dafa am ay propos yoo xam ne wax na ko muy tey jii nii bés bu ñu jàppee Ousmane Sonko soulèvement populaire dina am. donc loolu tax tey police fekk ko vraiment je pense que conférence am. jël ko mënate ko pour yóbbu ko. non xam nga la communication dafa doy waar. parfois avant de parler il faut bien réfléchir. parce que am na baat yoo xam ni peut-être mën nga ko wax. ak benn amour wala benn mer mais li la cay fekk après nga war a xam. moo tax loolu noonu képp koo mës a gis mu wax ko jàpp nañ ko parce que appel à l'insurrection baaxul bis boo ko waxee am ay boy yoo xam dañu fanatique wala ay partisans passifs yoo xam ne peut-être mer nañ dégg la nga wax loolu ñoom amaana loolu mën naa yëngalaat seen xol ba tax ñu jàpp loolu seen bopp ni heure bu Ousmane Sonko bokk ci élection yi dañuy taal réew mi te loolu tamit je pense que
du wax quoi du wax parce que Ousmane Sonko bokkul rek dañu taal réew mi loolu je pense que c'est pas sérieux aussi boo nekkee homme de parole nekk koo xam ne da nga nekk un homme célèbre bu ñuy déglu dafa am benn façon de communication boo war a amee voilà xam naa juste dañ koy jàpp rek pour jéem ko xamal bu ëllëgee ban manière la war a communiquer lan nga war a wax boo génnee ci télé parce que télé dafa graaw c'est tellement dangereuse ba bis booy wax rek lépp looy wax rek xam ko bu baax nga justifier ko remuer ko sa langue 50 fois je dis avant nga koy génne moo tax nag xam naa lu mu wax kenn du ko wax vraiment ci un pays de droit kenn du wax bu diw bokkul dañuy taal réew mi wala dañuy attaquer diw boo ko waxee normalement dañ laa war a jàpp teg la ci yoon xamal la lan la ci yoon wax après ñu bàyyiwaat la peut-être nga dem ñibbiwaat rejoindre sa famille. Espérons que ñu bàyyi ko mu rejoindre famille. Oui c'est ça inchallah et c'est ce que l'on souhaite aussi. ñu koy souhaiter aussi képp koo xam ne yaa ngi ci prison bi. vraiment ñu génne la te dara du la ci fekk inchallah. donc Béya. tamit mooy suñu dernier point. muy Sonko dañ ko condamné à 6 mois sursis. waaw loolu noonu c'est quoi la suite en fait. waaw verdict bi léegi la wàcc léegi lañ koy yëg ñun ñëpp que le leader du PASTEF mujjee nañ ko condamné 6 mois de prison avec sursis loolu nag daf koy empêcher mu bokk ci li nga xam ne mooy élection présidentielle yi ñu jëm. parce que boo bëggee nekk candidat ba pare nga am benn peine bi. peut-être 3 mois de sursis rek boo ko amee daf lay empêcher nga nekk président de la République dafa lay tere boog nga nekk candidat ci élection présidentielle yi loolu nag liñ ci mën a wax mooy c'est une décision qui a surpris tout le monde vraiment mu doon benn procédé de diffamation boo xam ni mu amee envergure wala ni ñu ko médiatiser wala ni mu xumbee je pense pas que benn simple procédé de diffamation la boog ba tax na Ousmane Sonko daal li mu doon bañ peut-être mujjee naka am muy 6 mois de prison avec sursis même bu fekkoon le procureur demandé woon na ñu tëj ko 1 an de prison ferme ak mandat d'arrêt ñu dem jëli ko indi ko tëj ko Mame Mbaye Niang tamit di ko doon ko topp ngir mu ñu amande ko 29 milliards. vraiment bu fekkee loolu bàyyi nañ ko peut-être tëj ko 6 mois de prison avec sursis moo gën a léger quoi pour man juste li problème bi rek mooy dañ koy tere mu bokk ci élection présidentielle yi te loolu moom je pense que c'est pas une bonne nouvelle pour la population sénégalaise. Vraiment c'est pas une bonne nouvelle te ñu ngi ñaan aussi jàmm am ci parce que loolu un leader comme Ousmane Sonko nga tere ko bokk ci élection présidentielle mën na andi lu ne du ma wax comme Oustaz Assane Seck ni mën na taal réew mi mais entre guillemets damay bañ ko ma jël si voilà c'est ça loolu daal laa xam ni mënoon naa ko ci wax loolu la procès bi mujjee quoi finalement mu jeex inshallah. merci beaucoup Béya damay valser nank rek ci sunu bi. nga ñëw wax ma ci dernier point bi nga xam ne soulevé nañ ko léegi mooy 6 mois de prison avec sursis yi nga xam ne daan nañ ko kii di xam ne moo di Ousmane Sonko ana tey dëkk bi à quoi s'attendre actuellement. bon déjà maa ngi rey Béya muy wax léegi nii. ñu naan 29 milliards la ñu amaan Ousmane Sonko. waroon ko procureur bi laajte woon 1 an ñu tëj ko. mu ne 6 mois kese lañ ko def sursis kon moo gën a léger. ci moom moo gën a léger. non d'après luñ proposé woon parce que ku wax 2 ans ñu tëj ko 1 mois ferme ak 29 milliards d'amende ñu tëj la 6 mois. logiquement quoi 6 mois moo gën a léger te avec sursis la da ngay toog sa kër. doo tëdd damay nekk ci pauvre Ousmane Sonko. moo tax may la moo léger ci yow. léger ci kii ak kële. Ousmane Sonko boo ko amandoon 100 milliards. 100 milliards nga aman ko mu fay ko. moo ko gënal fukki junni yoon nga bañ ko nga tere ko mu dem élection. parce que ñaata bakken noo rot ci manifestation. ñu diggante Ousmane Sonko ak keneen. ndax lan war naa bokk waruma bokk. tey jii ñaata yoon la Ousmane Sonko jàppante justice dem ñëw demaat ñëw juste lan war naa bokk waruma bokk. ñaata yoon la Ousmane Sonko ñëw ne tëj neen ma tëj suma njaboot. ñoo ngi mooy xoqatal ñoo ngi mooy sonal ci lépp mooy lan war na bokk wala warul bokk. ñaata yoon la Ousmane Sonko taxaw ni atteindre ne li nga xam ne tey jii mooy sama dignité wala atteindre ne tey jii loo xam ne mooy sama santé. ndax lan bokk sama bokk ak ñàkk bokk. moo tax côté boobu ma ne oyof na peut-être parce que sa xol dafa rafet mooy ci li nga xam ne moom la demee mais moom. gisuma Ousmane Sonko jamono ji parce que comme affaire bi lundi la woon. donc ñu condamné ko parce que dafa toog na ñaari fan. muy mardi bi ba mercredi bi tey. donc
gisuma ko mais xam naa ne premier jour ba mu déggee lii ci juge bi. non am na lu ko metti trop. amaana sax moo waral mu def sortie bi nga xam ne defoon na ko la fois passée. donc je pense que li am nii. dina am lu mu jur loo xam ne lu doy waar la. il faut s'attendre au pire. ça ñu bëgg ko ñàkk ko bëgg. mais c'est normal ça parce que déjà avant ñu koy teg daan rek dëkk bi lu nekk ci doon xew. donc actuellement ñu ne ko mënuloo bokk. non si parce que dañ yaakaar ne xam nga souvent Sénégal fu mu nekk dañ jàpp ne fu mu nekk Ousmane Sonko mooy problème bi moom du Ousmane Sonko. gis nga ñi porté combat nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko te Sénégal xamuñu leen woon dinañ leen xam. ndax li nga xam ne am na. lu leer laa lay wax benn carnet la boo xam ne dañ ko teg. te ñi ko teg tëgg ko Ousmane Sonko moo ci gën a tuuti dañu mel ne Ousmane Sonko dañ ko jël rek ne ko ayca nekkal ko baay bi. mais est-ce que tamit du yoon dafa def liggéeyam rek. waaw xam nga tey jii yoon bu def liggéeyam. bon sànq ñu koy waxtaanee ci suufu police je pense. ñu ne ñoo ngi soog a gis procès de diffamation bu mel nii. mu soog am dans l'histoire diffamation bu ñu jël ne kii dafa wax li ñu de diffamé kii nan day am audace si diffamation nag 29 milliards. ak mandat d'amener. ak mandat d'amener ba pare le procureur taxawaat benn instant nañ ko tëj ci diffamation 1 an de prison ferme donc ça devient grave. deuxième chose bi mooy lu tax mu gën a doy waar mooy xam nga tey jii dañuy wax loolu la liberté d'opinion. xam nga tey jii bu ñu demee ba la liberté d'opinion la liberté de s'exprimer. mu poser problème. non li ñu naan li Macky Sall waxoon ne l'heure est grave en ce moment heure bi mu gën a doy waar parce que tey ci journaliste yi amul kenn amatul sañ-sañu wax. peut-être comme Béya li mu ko waxee sànq communication dafa sensible. mën nga communiquer sens propre mu yóbbu la sens figuré. mën nga communiquer sens figuré mu yóbbu ko sens propre. léegi tey jii bu la ci jëlee bloqué la fenn rek mënoo ci rëcc. te gars yi dañu am stratégie boo xam ne tey jii bu la bëggee kepp. foofu la ñuy aw. appel à l'insurrection mais attends tey jii. xam nga nit mën nga am sa xalaat tey kat bu ñu jàppee Ousmane Sonko dëkk bi dina yëngu. on sait bel et bien que ne bu ñu jàppee Ousmane Sonko dëkk bi dafa yëngatu parce que du benn yoon du ñaari yoon gis neen ko. mais tey sa nit bu waxee loolu wala ne gars yi bu ñu ko jàppee ne gars yi génn bu ñu ko jàppee tëj ko rek comme ça genre détenu politique yooyu ñuy wax day ñëw. parce que gis nañ fi ñu fa wax yu gën a doy waar yooyu noonu xam nga dumburoo saw mi taxaw naan ku voté bu Macky Sall jël leen seen jaasi wala génn leen jël seen jaasi ngeen a xam nga loolu gis nañ ko fi. wala dañu war a dem. fekk Ousmane Sonko këram rey ko. rey ko xam nga loolu. moo gën a dëgg waar li gars yi di wax. kon tey jii nii. il est temps que ñu xoolaat toogaay. parce que Sénégal fi mu jëm du yomb de. xam nga tey jii yàlla na si yàlla musal. guerre civile ku moytuwul. xam nga liñ naan réew na wala réew. guerre civile ku moytuwul fa lañ jëm. parce que xam nga lu fi jeex lu fi nekk fu mu nekk nii ki taxaw ne joxe naa sama testament. jaral na ma lu nekk keneen wax kii ne noonu lu mu ko jaral ñu lu ko ëpp te boobu discours boobu nekkul discours entre des forces de l'ordre ak wala des forces mais c'est entre la population ce sont des civils yi nga xamante jii nii ñoo jël ces genres de propos di ko teg ci table civil ak civil bu ñu dajee kan wala di àtte xam nga dañu justice mais justice bu ñëwee kan lay àtte bu ñuy reyante mënoo fa taxaw mais tey jii foofu Sénégal fi mu jëm te attends ñu ngi xam benn affaire ba peut-être nee na Ousmane Sonko du bokk peut-être 6 mois de sursis. 3 mois kese doy na bu mu bañ a bokk. ñu tënk si yeneen 3 mois. peut-être bu defee recours ñu xaar ñu dindi ko 3 mois yi ba teewaat 3 mois yi. bu dindee 3 mois yi espérons. bu ñu dindee 3 mois yi teewaat 3 mois yi mooy du bokk ba léegi. du bokk ba tey. c'est-à-dire stratégie la boo xam ne tey jii kenn mënul bañ ne. stratégie bu ñu teg la pour que tey jii Ousmane Sonko bañ a dem élection. mais benn côté bi mooy à travers sa communication foofu na dafa daanu. mooy bu ñu ko toppee diffamation dafa daanu état mën na la tegal ndëgg si rax mën nga taxaw sax li ngay wax am. mais li ngay wax même ñoom bu ñu ko yoree ci kenn nga koy jëlee. c'est ça. yaa ngi may tuumal. ne ma man damaa sàcc ginaar. yow nga ne am nga sama vidéo bi ma sàccee ginaar. vidéo boobu noonu man maa la ko war a jox ci man nga ko gisee man mi sàcc ginaar bi vidéo sama bopp. nga tuumal ma dama sàcc ginaar. léegi nga dem ne man gis naa vidéo bi. nga dem si procureur mu ne la indil vidéo bi nga gis. te man mi sàcc ginaar bi man maa la war a jox vidéo bi. si kaa jox vidéo bi nga may tuumal. si. fa la defee erreur de communication. parce que ba nga demee bay wax bul basé wu ci li nga xam ne tey jii ci internet la. mais basé wu ci loo xam da nga ko téye fi am cacheté bu fekkee da nga dem sax ba jëli ko tiire ko ci internet bi cacheté ko
bu boobaa harcèlement la lay toppee. te bu la toppee harcèlement moo gën a doy waar. te peut-être erreur boobu def na ko sur sa communication. mais li nga xam ne sort bi ñu ko teg nii ci côté li nga xam ne moo di diffamation pour man non bis la. possibilité c'est une possibilité. non possibilité la. mais yow xam nga ne xel ne en tant que journaliste. en tant que analyste nga def. xam nga ne xel ne. Macky Sall du jël Amadou Ba di ko jiital. xam nga ko yow. waaw fës leen bouton bi foofu noonu. donc macha allah vraiment du ma regretter benn yoon li ñuy toogee ci plateau bi parce que à chaque fois ñu ngi wax lu am importance. surtout li nga xam ne moo xew ci réew mi. bu ñu jógee foofu dañuy jàll nànk ci reportage bi nga xam ne àndoon nañu ak technicien kii nga xam ne moo di Manissi ak Mariama vraiment madame Samba duggoon ci biir dëkk bi waxtaan ak gars yi parce que tey gis nañ ni mendicité déguisée bi dafa bëri torop ci dëkk bi balaa ñoo dugg ci suñu thème xam naa ni foofu laay duggee après ak Moulay vraiment donc gis nañ ni taalibe yi sax tey bu ñuy dem bay yalwaan dañuy indi li nga xam ne mooy benn aspect de tristesse di wane loo xam ne sax nekkul ci moom des fois ñu taxaw di nelawlu wala ñuy jooylu juste pour ngeen yërëm leen kon nga xam ne actuellement yalwaan bi mu ngi ci beneen niveau bu ñu jógee ci loolu aussi gis nañ ni vraiment des fois ñu gis ay femmes wala ay des grands hommes yoo xam ne ay mag lañu vraiment dañuy nekk ci gaar yeeg wala ci garage yi di saraxaat li nga xam ne moo di paas mais tey dañ leen di jox paas sunu bi dem fi ngay ñëw dellu si gis leen ñuy laajaat keneen paas donc vraiment muy loo xam ne am na peut-être lu ko gën vraiment donc si loolu gisante nañ suñu yaay boo xam ne vraiment elle est très brave moom seetul dara ci loolu gis nañ aussi ki nga xam ne moo di Duudu waxtaan nañ bu baax a baax moom aussi muy civil bu am jom xam naa dañuy dugg ñu xool reportage bi après ñu ñëw décortiquer ko. sëñ bi ginnaaw bi ma la nuyoo ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internetu Ndam TV. salaamaaleykum soxna si maa ngi leen di nuyu mbokk internetu Ndam TV di leen sargal aussi di kontaan aussi bu baax ci initiative bi ngeen am nii. beaucoup alors tey jii ñu gis ni situation mendicité bi vraiment dafa bëri torop ci dëkk bi parce que des fois sax xale jigéen ñi wala mag ñi wala ndaw ñi des fois dañuy déguisé wu comme par exemple jigéen dina taxaw ci gaar bi wala ci wetu garage bi di ñaan paas tey nga jox ko retourner aussi ñëw fekkaat ko muy ñaanaat keneen paas ana tey situation boobu nu nga ko mën a décrire. waaw soxna si situation boobu nga développé lu may sawar pour tontu ci la. ndax ñun ay doomu sénégalais lañ Sénégal lañ nekk Sénégal dorénavant ñun xamuñu woon lii comme ni ñu ko waxee ci sa biir wax mendicité bi bari na trop te dafa dem ba dafa jéggi dayoo ñaawal image du Sénégal en fait ndax boo xoolee du ma politicien nag amul si benn parti politique bu ma bokkoo samay analyse ak sama point de vue laay def c'est pour cela que moo tax ma am audace wax ak yéen wax leen sama xalaat du sama xalaat rek nag moo positif. mais sama xalaat dama gis ne peut-être Sénégal mu ngi am ci côté bi muy développé ci côté initiative ci côté ni ko wolof di waxee xaar kanamu dëkk bi président bi fi nekk mu ngi defar ay infrastructure di changer mais bokkoon nañ loolu boo waroon na bokk ci seen programme image u dëkk bi tey kuy sor wàcc dëkk bi partout lieu public bu ne man chauffeur la fu ne laay dem yàgg naa dawal oto façon garage bu ne dem naa fa tukki naa ci àll bi fu ne mais boo ñëwee capitale Sénégal Dakar di nga gis ne ci tous les plans am na côté boo xamante ne ni mu ngi développé mais ci côté image loolu état bi am na ci part de responsabilité mais parents wu aussi tamit ñi nga xamante ne ni ñoo jël seeni doom sànni leen sur le terrain ñuy yalwaan am nañ ci part de responsabilité bien vrai que on dirait que dëkk bi métti na trop c'est partout économie mondiale moo toll foofu boo xoolee àdduna bi dañ traversé ñaari circonstances yoo xam ne mosuñu ko jànkonteel ci àdduna dañoo traversé Covid dund ak moom 2 ans yu métti ñoo jeetawaay guerre comment dirais-je Ukraine Russie bi ñëw laal ñu moo métti na c'est partout mais am na ci parents yoo xam ne am nañ ci am part de responsabilité jël seen i doom ñoo leen nag ngay juree sa doom boo xam ne amagul sax 4 ans ou 5 ans nga yóbbu ko ci daara ji ba sëriñu daara ba moom tamit joxoo ko fayoo ko courant joxoo ko pour mu fay courant joxoo ko pour mu fay ndox joxoo ko lu muy dundalee xale yi moom aussi day jël xale yi sànni leen sur le terrain pour ñu dem yalwaani. maman ginnaaw bu ñu la nuyoo ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokku internetu Ndam TV. waaw kay maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen jaajëfal bu baax a baax
di ñaan yàlla li ngeen di def tam yàlla nañ ci gën a am ndam. amiin amiin yaa rabbi. jërëjëf maman tey ñu gis ni situation mendicité bi mu ngi bëri torop si dëkk bi maanaam da ngay gis ay jigéen yoo xam ne dara dalu leen ñu waroon dem daani seen doole mais duñ ko def dañuy préférer taalal seen loxo ñaan tey taalibe yi aussi jël nañ benn situation boo xam ne dañuy tristelu di jooylu juste pour nit yi yërëm leen kon nga xam ne affaire yi doy na waar ana tey nan nga jàngatee situation boobu. li ma jàngat ci situation boobu mooy jom moo fi manqué ndax jom moo fi manqué mooy lan gis nga tey li may jaay nii mën naa ci sagu mën naa ci am jom mën naa ci faj samay soxla faj ci samay jàngi doom faj ci samay situation lépp te man dama yore sama bopp man jigéen laa damay jaay caaf mais xeebuma ko képp jigéen nag muy jigéen di góor muy xale di magax yëpp ñun ñëpp dañoo war a bokk jom ndax tey ñun ñëpp bu ñu amee jom ñëpp a ju kenn du ñaan sa morom ndax xale bi di yelwaan bu fekkee dem na ci daara ba ñu ne ko 500 wala 1000 francs mënu ko am mais su fekkee day jàng ñu laaj ko même bu dee 250 loolu da koy gaaw a am dem ñibbi jàngiwaat même ku jigéen ki di jël di yelwaan yi naan day yelwaan soit mu nekk leneen ak leneen boo demee boo jëlee sa sachet ndox nga jaay ka nga am si sa 350 doo ko xeeb da lay gën a yokk jom yow mi di jigéen ngay dem di tàllax sa morom loxo góor wala jigéen war nga mën a loolu war nga ko jomal sa bopp war nga mën a dem jël sachet ndox nga jaay ka mënoo loolu nga dem si jën yi mënoo loolu nga dem nga lay xeer nga jaay ko pour nga am jom lépp jom la man bëgguma jigéen buy taxawaal ndax jigéen dafa jara yërëm dafa jara yërëm ndax te jigéen ñi tey ji tey dafa métti jigéen ñi tey sonn nañ lépp ndeysaan pour sagal seen njaboot waaye ka ma gis mu dem di taxawaalu fële man su doon man mii man maa ko gisoon dama nekk carrément bul dugg si loolu demal nga dugg nga jaay ndox mënoo jaay ndox demal jaay jën mënoo jaay jën saafal gerte da nga si am lu tuuti ndax ñun ñëpp si la ñuy suturloowu suba ba ngoon rusluwul du gàcce ndax dama siy faj samay soxla faj ci samay soxla jëkkër faj ci samay soxla doom fayal ci samay doom école ma loolu nag lu bari la damay kontaan jigéen bu nekk muy jigéen di góor muy mandikat muy leneen ak leneen damay ñaan yàlla nga am jom nga bàyyi lépp nga jug nga taxaw nga liggéey nga bañ a xeeb dara bul sàcc bul fen bul cagatu bul mandi jugal loo def yàlla dalay jàppale ndax ñun ñëpp si yàlla lañu nekk loolu laa amoon lu may wax. jërëjëf yaay ba ñu lay jaajëfal bu baax a baax. merci beaucoup man kontaan naa yàlla na leen yàlla gën a may ndam ci seen liggéey bi kontaan naa bu baax a baax ndam rek ci kaw ci kanam. amiin. macha allah comme ni ngeen ko gisee noonu rek vraiment yaakaar naa ne ñoom wax nañu presque li nga xam ne moo ci amoon solo parce que tey teg nañu peut-être c'est un problème d'état peut-être état bi dimbaliwul ñi nga xam ne ñooy les diminuer mais tey aussi booy dimbali nit day fekk vraiment moom mu bëgg dimbali boppam te gisee aussi suñu yaay ji mu ngi toog di saaf gerteem et tout ça ndax lenn kese moo ko fa tee muy jom. vraiment ak tamit bañ tàllal loxo ak bañ aussi def lu ñaaw parce que am na ay njaboot tey bu ko neexoon dem defi leneen mais defu ko dafa toog ne fu mu toog noonu ne na am na ci kër am na ci leneen ak leneen mu ngi fay ay jàng doomam donc macha allah vraiment dañ koy ñaanal gudd fan ak wér aussi duudu ñu koy remercier bu baax a baax ci xalaat yi nga xam ne def na ko donc foofu damay dugg nànk ci Moulay vraiment tey par rapport reportage bi ak li nga xam ne taalibe yi ñu ngi koy dund donc gis nañ ni yow mendicité bi nekk ci dëkk bi actuellement ak gravité bi nga xam ne na ak moom vraiment yaa ngi ciy jàpp bu baax a baax pour mën ko diminuer donc récemment rek gis nañ ni pour la fête de Korité vraiment defal nga taalibe yi nga xam ne vraiment tey amaana bu ñu demoon feneen duñ ko am nga xotti leen ay yére et tout ce qu'il faut tey ma bëggoon rek nga ñëw tuuti ci loolu wax ñu lan moo la poussé exactement ba nga def ko. ok madame Cissé merci beaucoup. mais dafa am waxtaan fi am solo lool. foog nga laal ci. ay population ci dëkk bi lan xam nga am nañ ci contribution. ay acteurs de développement lañ. ñun dañ ciy profité rek lancer un appel. jàmm. Sénégal. nga xam nañu réew jàmm la. dañuy ñaan parti au pouvoir opposition ñu dellu ci jàmm. lu dul jàmm moom. ñuy faral di wax ni gis nañ yeneen dëkk yoo xam ne ñu ngi ci ay guerre. ci yu mel nii la jógee. defe naa micro. am naa yaakaar ni fi ñu toll nii fi Sénégal toll. lu nit dof lu nit ñàkk xam-xam politique. xam ne lii raam. ci ñag sàgganee ci ñag ba la jëm. ñun ñëpp war nañ alerter. parce que lii yëpp lu ko waral mooy politiciens yi bariwuñu. mais dañu téye en otage. te loolu ci ñun la. il faut population bi aussi ñu dellusiwaat seen xel. xam li ñu war a def. xam ñan la ñu war a àndal. xam fan la ñu war a dem. parce que yaa ngi koy wax léegi ci wàllu Jakarta Mali.
muy lu am solo ci dëkk. transport. tey man daf may handicapé lu bari. ñaari ñaw yoo xam ne dama ko waroon livrer. ay clients. finalement aw ma jakarta bu ko yóbbu. c'est ça voilà. damay obligé. jox nit passe pour mu yóbbu ko déjà économique bi. dafay wàññeeku ci lu bari. moo tax ñun dañuy lancer appel. le président de la république. jàmm mu am ci réew parce que réew lu fi mën a am te jàmm amu fi. danger mu ngi fi. tey li mu tënk dafa bari. finalement ñu ngi jëm ci événement tabaski. ku xam tabaski xam économique bi mu war a indi ci réew. tey fi ñu jëm nii bu amul arrêté rek. économiquement lu bari mooy yàqu. foofu la ñuy waxee amuñu dañuy wax kii. mais dañuy ñaan jàmm mu dellu ci réew mi peut-être. actualité la mënut a ñàkk ñu dugg ci. mais am na solo li ñu gën a inspiré ci li nga wax mooy ñun fi leen juddoo. fi leen yaroo fi yaax fi jàng fi métier. yàlla def bu ñu mënee suñu métier aussi dañu ni suñu doolee dañ koy delloo ci dëkk bi. mooy li nga wax léegi li gën a am solo. léegi bi ñuy dugg mag góor dafa am benn góor bu ñu dogaale. wax ni suñu kër dara amu fa. léegi nii. li ngay wax kër ga carte d'identité sax la ma jëndeel. kër ga dara amu fa xale yi reeruñu xale ñu daanu. ñu ne Sénégal pétrole mu ngi fiy waaj a dugg. gaz nangam ak nangam ak nangam ngay gis pauvre am fi. ay nit yoo xamante ne nii ñoom ñii di coow li te kenn ku ci ne boo demee këram ay milliards moo fa ne. defe naa war nañ taxaw seetaat. ñun loolu moo ñu xalaat loo. ñu ne du ñu jàngi métier fii ba pare am lu ñu man te li ñu man ak néew duñ ko jàppal population. loolu moo waral korite ren gi. ñu xalaat man ak sama doomu ndey góor a géej. ñu ne am na ay ndongo daara yoo xam ñu ngi leen di gis tey bu tabaski jotee man par exemple. dinaa sol lu rafet. dinaa ànd ak sama doom mu sol lu rafet ñu dem julli ji. mais bu ma doxee chaque 10 mètres dinaa dajeek benn xale boo xam ni tànki neen lay def. non seulement li muy sol du baax mais mu ngi lay laaj lu mu yóbbu pour lu ñu korité. d'ailleurs loolu moo ñu gën a xalaat loolu ñu ne pourquoi pas ñi nga xam ni ay ndaw lañ. peut-être seeni parents bu ñu sañoon comme ñun la ñuy def. ñu ne ñun dinañ def lu ñu man ñu xool 5 daara lañ. 5 daara lañ tànn. daara yi am 40 personnes yi 20 personnes bi ñu ko totalisé lépp dafa nekk 162 tenues. yoo xam ne dañu jël tissu ñawal leen. jox leen ko pour ñu mën a korité gi. comme si am solo. peut être suñu objectif vrai moo doon def comme li ñuy def suñu kër mooy toggal leen. jëndal leen daal nangam mais suñu doole. man ak sama partenaire góor gay ak ñi na amoon foofu la yemoon mooy fexe ba ñoom ñu solu. comme suñuy morom. loolu nag li ko waral mooy. fexe ba nit ku ne nga dund bu baax. nit ku ne nga am li nga xamante ni moom moo la dëkk bi waraloo ak yow. je crois que foofu laa doon xaar état. foofu laa doon xaar opposition bi parce que tey muy pouvoir muy opposition kenn ku ci ne booy jënd oto li lay yóbbu rek li muy consommer ci courant ci gasoil. xamul te y a beaucoup de problèmes yoo xamante ni war nañ ko mën a régler ci loolu. ñun bu leen di xaar foofu la leen di xaar. waaw loolu moo waraloon ren aussi ñu joxe suñu tuus ci dëkk bi comme non des Rufisquois war nañ xool lan mooy doxal dëkk bi ñu def ko loolu moo taxoon ñu am xalaat boobu am na solo macha allah te xalaat bi vraiment tey duñ ko am na tour vraiment donc parce que ñëpp ñu ngi koy waxtaan di ko rafetlu aussi donc tey seen propre moyen ngeen doon demee wala doon ngeen recevoir ay aide waaw presque mën nañu wax ni suñuy propre moyen lañ demee parce que booy xool 100 ñu ngi ñëw maa ngi koy wax léegi 162 tenues. 162 tenues man ak góor a géey rek ñoo ko jël. macha allah si seen propre moyen. suñuy propre moyen mais am na suñuy nit yu baax. macha allah après góor a na ci ñëw yoo xamante ne ñii. man may nañ ñu ay tissus. ñii xam nga nit bu dee def dara. par exemple ni waa Ndam TV def tey. dara gën koo am solo ci nit kuy def. nga ne li nga def dinaa la ko waneel. pour nit ñi nga xamante ni gis nañ ko ñu mën ci roy. tey nit ki nga romb sax mun la gis naa li ngeen def am na solo kooku mu ngi lay motiver. loolu mooy nit yu baax yi ñu jàppale. mooy ki la jox tusi ki la encouragé. ki nga invité mu ñëw li Ndam TV def pour siwal li ngay def. loolu mooy suñu partenaire yoo xam ñoom lañ liggéeyal. donc tey dama bu ñu déggee ngeen wax da ngeen ciy liggéey te xaaru leen ci dara. donc je pense que aussi loolu mooy charme def bi. te moo def te xaaruloo ci dara en retour da nga koy def juste pour le plaisir ak aider li nga xam ne moo di taalibe yi. tey est-ce que aide yooyu noonu da ngeen koy def à partir de maintenant chaque fête ak ndax est-ce que ci taalibe yi kese ngeen ciblé pour l'instant.
voilà projet la boo xam ne aussi du ci taalibe rek la ñem te ren dañu woon dañ koy démarrer ak suñuy propre moyen. d'accord. finalement booy xool ñun am nañ fi benn fédération bu ne à Rufisque mais objectif bi dëgg-dëgg moo doon man ak góor a ñu def li ñuy gis pour wane manière bi parce que Sénégal aussi il faut nga def ñu gis pour ñu mën la topp d'ailleurs sax bëgguñu woon sax di ko médiatiser mais ay propos ak ay conseils yoo xam ñoo ñuy wax ni bu ngeen di def lu baax il faut ngeen wane ko non loolu mooy logique bi man sax ci roy c'est ça la logique. mais ñun ñëpp xam nañ ni dëkk bi ñu fi mu toll nii booy def dara yaa beaucoup de polémique am na lu mu bëgg am na fu mu jëm am na lu mu fi sonn mais suñu concept bu loolu mooy comme ni nga ko waxee li mooy yaa beaucoup de projets yu ñu am à Rufisque fii xam naa après nañ ci gën a dugg yoo xamante ni du ñawal ndongo daara rek mais naka la ñuy def ba Rufisque mu développé culturellement parce que Rufisque ñun ñëpp xam nañ ni dafa sooxe ci lépp surtout culture dafa sooxe ñun nag dañu am suñuy projet yoo xamante ni bëgg nañ ko proposé waa Tëngéej fii bëgg nañ ko fi lancé waxtaane ko bu ko defee ñin fi nekkal ñu xam ne suñuy projet lii la pour ay partenaires ñu ci jàppale bu Tëngéej booy xool nawetaan mu ngi fi yoo xam ne ñun am nañ ci ay projet yoo xam ne après nañ ci ñëw booy xool ouverture des classes mu ngi fi te kenn du wax couture te dara du xew te doo ko ci boole kon ñun dañu universel moom wax suñuy projet ak li nga xamante ni moom lañ def dafa nekk loo xamante ni dañ ko labelliser def ko benn maanaam organisation boo xamante ni pour loolu la mooy lépp lu nekk Tëngéej loo xam ne war nañ ci dugal suñu loxo ci wàllu social ñu dugal ko ci loolu mooy suñu projet macha allah vraiment Moulay ñu ngi rafetlu bu baax a baax xam naa damay ñëw juste si Gora tey ñu mën a dugg tuuti ci thème bi tey ñu ngi waxtaan li nga xam ne moo di l'artisanat au cœur du développement parce que tey gis nañ ni vraiment des créations hors pair vraiment yéen a ngi koy teg ci table bi te li ma ko waxee sànq rek à aucun moment bàyyiwu leen li ngeen xam ne moo di seen originalité vraiment lépp loo xam ne ñaw ngeen ko wala ngeen defar ko seen personnalité dañ koy gis mu reflété wu ci donc loolu rek développement la parce que tey jii que mu laay waxee rek juste aide yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci taalibe yi tey projet la boo xam ne yéen a ngi koy xooliwaat feneen donc tey ba bëggoon rek nga ñëw tuuti ci liggéey bi ak tey ci ban anam ngeen tegee avancement boobu noonu. waa asalaamaaleykum mu nuyuwaat encore. waaleykum salaam maanaam si di nuyuwaat ñu bokkal plateau bi yëpp. di ñëw nag tuuti rek comme si ni mu laa ñëwee si wàllu. li xew si jamono bi muy politique bi xew si jamono bi nga xamante ni daanaka fi nekk ku nekk borom kër rek xaw nga am tuuti tiitaange. Sénégal fi ne ku am borom kër ku nekk ne am njaboot am nga tuuti tiitaange. parce que ni ko Badou waxee dëkk bi ku am xel la di nga xaw a tiit tuuti. waaw mais xam nga ñun Sénégal boo xool politique daf ñu sonal. Sénégal moom 12 mois sur 12 politique. trop waaw 12 mois sur 12 politique. donc. soo bëggee nax sax politique nga may jaar pour nax ma. te am na yéen lu fi nekk loo xamante lu man Sénégal lu man développé dëkk. dëkk du politique rek moo koy développé. parce que politique ñoo ci gën a ndaw si biir askanu Sénégal. fonctionnaires yi ñoo topp ci. mais secteur privé ñoo secteur privé ñoo gën a bari. ñoo yor dëkk bi. mais fonctionnaire rek état ak politique yoruñu dëkk bi de. secteur privé ñoo yor dëkk bi. te ñun ñun ay artisans si secteur privé lañ bokk. donc loolu dañu ci bàyyi xel dañu ci bàyyi xel bu baax te Sénégal dañ doon faral di xool qualité nit ak mën-mënam. li ñu sonal mooy farfarloo. farfarloo moo ñu sonal. wala nga nekk njiit war a defal ay nit yoo xamante ne tey ëllëg boo fi la jógee teg leen fi dootu am jafe-jafe. mais dañu ñun suñu bopp rek moo ñu faral di ñor. parce que damay faral di gis ni pour benn état bu ñëw toog ba saa état bi daanu. gis ne bon ministre bi yoon artisanat wala ki yoon travail ku xarañ la. ku mën li muy liggéey la. léegi état boobu gouvernement boobu daanu keneen ñëw ne ah kay kat bi mu fi nekk liggéey bu rëy donte opposant la. naa ko jël mu continuer liggéeyam. bàyyi ko fi. pour Sénégal. mais noonu duñ ko def. yow dañ lay dalee sa bàyyi la fële. te pourtant amul nga dëkk bi njëriñ. lii lañ jox yaa ngi koy liggéey bu mucc ayib mais ku man ñëw naa falu rek mu laay mooy sama waay. même boobu moom laa koy jox. te loolu nag avancé wul dëkk. Sénégal ñun ñoo ko bokk. kooku opposant la mais si dëkk bi la dëkk. war nga xam ni kii li mu liggéey mën na ko
xam na ko maîtriser na ko mi ngi si am ay preuve yu baax. Mais nga ne kat donte yow opposant kat kay dugg sama gouvernement. ñu liggéey ma poussé la nga gën a liggéey. mais non boo xool transhumance yëpp si yeneen nguur yi xool est-ce que gis nga koo xam te ne ku ñu dugal ministère ñu koy coow la doo ko gis. mais loolu est-ce que définirul rek ni politiciens yi seen intérêt bopp rek moo leen ñor. mooy loolu wax bi peut-être. transhumance bi ngay jël. du nekk ku lay liggéeyal mais ku lay indil mbooloo. ku di xeex. kooku ngay dem indi ko si biir. mais ku lay liggéeyal. non say nit nga jël tegal pour ñu lay liggéeyal. donc loolu tamit. aspect la boo xam tamit Sénégal tant que dépassé foofu tamit nag. mais duñ gaaw a dem voilà non duñ gaaw a dem. duñ gaaw a dem lii am tamit mooy Ousmane Sonko tamit Sénégalais la. en tout cas Sénégal la xam ñëpp xam nañ ni li xew nii. politique moo ko laal rek. politique kese moo ko parce que am na cas yu fi gën a grave fàtte nañ ko. waaw fàtte nañ ko bu yàgg. donc kon nag nañ ñaan yàlla rek yàlla def jàmm. waaw dañ fekk ko rek. waaw en tout cas daal man li may ñaan daal mooy nañ yàlla def jàmm si dëkk bi. dañ fekk képp comme da nga bëgg a taal daal moom. yàlla jël yóbbu la fële ñun xool suñu jàmm. ci jàmm la ñu xam. waaw jàmm la loolu su passé nag. dama la suñu jaar noonu rek ma ñëw si li nga xamante ne moom moo ñu taxoon a jóg li ma lay wax sànq. muy wàllu social bi. parce que yàlla moo def man su ma dëkk guy murit loolu laa fa nekk woon. léegi nit def ay génne benn pièce théâtrale ñoo wax ma ko ma jënd ay tissus ñawal leen solal leen. ci dara jox leen ñu sol. léeg-léeg ñu am spectacle ñu wax ma ko ma jënd samay tissus jox leen ñu sol. léeg-léeg ñu ne dañu am défilé ma jël sama yére solal leen. bari na fa daal loo xamante ne daal man dama dugal sama loxo ci biir. boobu maa ngi gëm boobu ñëwaguma fii kër di kaw. moom mi tamit mu nekk Arafat di liggéey lu mel noonu. may dégg turam guy murit. ma dégg Moulay Seck man kooku de war naa ko xam. parce que li muy liggéey ni muy def daal man neex na ma trop. ensuite jamono yi tamit ku mu ñawalul pour yow solo yére. macha allah loolu yàlla moo ko may tur boobu. waaw parce que moom liggéey na ko si dëkk bi tamit daal. bon léegi nag yàlla def ba ñu dem ba xamante toog waxtaan. ñu bokk benn yoon parce que nit di ngeen nekk benn mbooloo mais du ngeen bokk yoon. mais yàlla ma def man ak moom dañoo bokk objectif. pare bokk benn yoon. moo tax yàlla daka may mu xarañ si xalaat. man yàlla may ma sama nopp lu si dugg pour man dañ ko war a réaliser. man noonu laa mel. moom lu mu dugg sama nopp rek man dama lii dañ ko war a réaliser. moom ñu ko bàyyi mu jàll. donc ma xam suñu ñaar yàlla moo ñu boole. loolu tax bi mu waxee si bi ñu ooree ba am ay une semaine. ñu toog mu ne mais guura yow sax xam du daw des fois booy xëyee nii di dem juma. bi ma waxee loolu léegi ma nekk si ma loolu daw na yaram trop et puis ma xalaat ni man am na sama doom yi nekk xel comme di fa jàng. nit xale ju ngi xel comme di fa jàng. si daara Sëñ Saaliw foofu. mu nekk dem naa xel comme ay yoon mais su ma demee sama doom damay fekk ku nekk ne néeg bu nekk am ñaari lal bu nekk. am moustiquaire lal bu nekk ñaari taal bi ñu fay tëdd loolu mu nekk loolu am xool Sëñ Saaliw xel ko fi mu ne ni mu soree ñoom ñu organisé woon noonu xale bu ñu jàng dañuy am sax xel mu daal da ngay lekk dem tëdd si biir waaye la sànke nga tëdd nelaw te lal bu nekk boo dugg suufu lal bi am na waxande boo xam yow si yéer ñoo fa ne ak sa caabi donc dañuy am sa lépp léegi ñoom bi ma laaj sama doom bi mu ne ma dafa am heure yu ñuy jàng des fois dañuy jàng 5 heures du matin ba julli suba pare jàng ba 7 heures ñu toog ñu bàyyi guddi gi rarement lañ koy jàng ma nekk mais yéen su ngeen di jàng ban amul ngeen di am. c'est-à-dire ñu ne ñun bu ñu tëddee guddi c'est-à-dire bu ñu tëddee guddi gi dañuy yàkkam fajar jot ba ñu jóg jàng. macha allah parce que ñoom dañuy yàkkam fajar jot ba ñu jóg jàng. parce que dañuy teel tëdd timis dañuy tëdd. kon 3 heures matin ñu yee leen ñu jóg commencé jàng. léegi ñun ñu gis ne suñu daara yi nekk fii. Moulay ba ñu demee di visiter. dañ fay xëy ñu tëdd ci suuf basang bu napp yi ñu jaay si maata yi dañu la ñu tëdd ci suuf donc xale bi benn du am santé ñaar xelam du dal parce que yaramam dafay sonn ki tëdd ci ko man laa yeewu ak tëdd ci suuf yu ñaar bu ñu yeew lu ñu bokk esprit boo yow di nga sonn sa yaram dina metti sa xel du sax yow di ngay jàng parce que déjà am na coono bëgg sa yaram ñu gis loolu yëpp ma nekk man de xamul lu ma bëgg ma nekk lii nañ ci taxaw donte ñun suñu propre moyen la ñuy doxee ma nekk nañ fexe ay yére ñu war xale yi ñu sol. macha allah mu ne ma loolu laa la bëggoon wax. ma nekk nu ñuy def mu ne ma nañ xool suñu poche lu ñu am ñu commencé. ma nekk ay ca baax na
léegi ñu génn moom mu ne ma tam sama benn xarit bu jaay maati fii ñu dem moom ñu waxaale bopp bi mën nañu ñu ngi koy jaayee 13000. moom mu ne ma léegi suba ñu dem ñu jënd ji ma ne ko baax na mu ne mais nañ def leen nañ dem Guy Mouride am na sama ay xarit yu fa nekk dañuy dund social nañ dem seeti Ablaye Faye ak magam Madieye Faye ñu dem wax leen programme bi ñu demee ñoom ñu wax leen ne ñu ko dañu bëgg solal doo nga daara yi parce que gis nañ vraiment bis ba dañuy xaw a tumuraanke dañ bëgg ñu sol comme suñuy doom vraiment suñu amee tamit sax lu gën a bari loolu ñu jox leen jënd seen sëriñ jënd ay ginaar bis ba ñu sens seen ci nii xam nga bëgg nañ aussi sax bu gën a yaatu ñu ut ko ay ku ñu watal xale yi quoi fóoti watal ñu xale yi ba ñu rafet bis ba ñu dem julli ji ñëw toog lekk ñu doonte bañ bili sax mais ñu am si bànneex mun nañu loolu rafet na trop waaw seen xel dal ñu ne loolu rafet na trop baax na Ablaye nañu bon suba dans les rejoindre ma ne baax na ñu dem si suñu benn xabitur Malick Mbaye tam ñu ma dëkkandoo la ñu wax même chose mu wax même chose donc kooku dañoo dem sax mu dugg néegam jënd xaalis jox ñu dama la ngeen jënd ngeen commencé. bilaay parce que am na ñoom dañu bëgg def lu baax. mais duñ gis fan lañ koy defee. dama la jënd ngeen commencé. ñu dem jël yooyu su bëgg ñoom jëndi marché ay côté 17h. Madieye Faye oo ma téléphone ma góor fu ngeen nekk ba mu ñu at la ñoom da nga génn ma ne ñu ngi marché da jënd ay tissus mais donc génn na ci garage ñu daje man ak yéen foofu ñu génn ak surprise bu mag. mais mu yëg te xaalis bu bari. jox ñu xaalis bu bari sax nañu am leen. jënd leen ngeen commencé. ma taal ak mu nekk vraiment xaalis bu bari. macha allah. ñu vraiment remercier ko mu dem ñu dugg marché mu ne Madieye mu laay nañ dem Dakar jënd ji ko foofu parce que comme Dakar mooy gën a yomb. pour ñu gën a am plus de quantité. waaw nañ dem Dakar. dem Dakar jënd ko foofu xëy suba gi ñëw tabaski des côté des ay 15 jours moo def programme bi le 15 avril. comme des fois générosité ak calcul mënuñu ànd. mënuñu ànd. boo deful baax bul calculer. parce que am nañu ay ñëw yoo xam ne pour corté gi la mais xës nañu entamé nag loo xam ne pour ay nit loo xam ne dañ leen war a jàppale. amatuñu pour dellu gannaaw. effectivement nag léegi nañ ko song. mu accablé leen ñaari commande léegi nag ñu préféré ñun suñu commande tabaski sax teg ko ba pare si commande ak daara yi. loolu la ñu mujj def. mais ba clients yi am nañ compréhension boobu. bon yàlla dafa def moom dafa am effectif. ma am effectif suñu atelier loolu dérangé wuñu woon quand même ñëw xale yi pare na suñu ñëw ki la aussi pare na te mu laa dafa yor école yow aussi nga yor école voilà mi nga xam nga dañuy nekk si yooyu yëpp léegi nag bi ñu ko defee mu nekk tamit loo xam ne kooku da koy rafetlu ba la 15 bi ñu liggéey yëpp pare ñu war a sàll fête fekk amoon nañu demande sàll fête fu balaa may dugg foofu sax xam naa peut-être mu laay dina fa ñëw mais dañu ut ay invitation yóbbu ko si 4 mai yëpp dañu la yóbbu invitation dañuy am bés boobu dañu ko def bés social la pour jàppale daara yi bëgg nañu ngeen ñëw joxuñu lettre soutien mais invitation leen jox parce que comme yéenay suñuy kilifa fii bëgg nañ ngeen ñëw ngeen teew ngeen jëmmal ñu voilà ngeen ñëw ngeen jëmmal ñu si bis boobu et puis tamit suñuy imam mu koñ ñu oo ñëpp ñu ñëw mais yàlla def na tamit boobu xëy na peut-être dafa dañoo jàpp xëy na peut-être jàpp mais yàlla def na sax ñoom jotuñu ñëw mais quand même feeñul parce que waa daara dañoo fees foofu waa daara jofu ñoo fees am na ko waxtu benn wax bu am solo tam si nee na man góoroo dem naa programme bu nekk ñu fayee wax affaire u daara affaire jàppalante mais bu commencé fooy mujj politique lay doon mu ne man dama gis seen affaire ba mu commencé ba fa fi mu jeexee tudd leen daxal daara politique tudd leen ko gisuma leen li politique ak leen caaxaan lépp lu mis ni nii diine la ak bëgg xale yi solo ak bëgg tamit liggéeyal yàlla si xale yi man nag waaw loolu moo suñu bëgg-bëgg bak de bi ñoom ITV mi ngi naa ñu góor a bu nga ne bu la fàtte objectif bi ngeen am mooy fexe seen mbir bu ñu dugal dara politique waaw loolu daal pour l'instant dinaa si dem xam naa balaa mu laay di gën a sori après mayam foofu ba si kanam insha allah macha allah vraiment mooy li ngeen wax rek bu ñu ci dëggal dara luy politique amaana tey booy def booy joxe aussi doo si dem ak demi mesure da ngay joxe 100% te yaakaar naan moom lañ fi gis donc damay ñëw tuuti si mu laay pour nga wax ma sunu bi soulevé na ko léegi da ngeen am ay école nga wax ma tuuti formation boobu ak ban aide aussi ngeen mën a joxe si biir formation bi. voilà loolu moom dinaa ci sawar trop parce que comme ni ñu koy waxee toujours ñun suñu contribution dañ koy bëgg a def tous ci dëkk bi en fait comme yàlla def na aussi ñun fii leen jàngee métier am nañ benn expérience aussi ci wàllu ñaw suñu xalaat mooy ñi bëgg ñëpp ñu jàngal leen dafay jafe peut-être dañ doon am ay demandes yu bari suñu atelier yi nit ñëw indi ñu doomam dafa bëgg ñu jàngal ko
léeg-léeg peut-être nga am benn cas boo xam cas social lay ne. ñu jàng parce que ñun suñu secteur dafa nekk secteur informel. la plupart des tailleurs yi wala kuy ñaw. micro. waaw dañuy nekk ñoo xam ni duñu jàng. doo gis ku jàng ba am niveau benn bi dem jàngi tailleur. peut-être ñun client apprenti yi ñuy am. day nekk apprenti boo xamante ni mosul dugg école. wala peut-être mu nekk xale boo xam day të. ci école ba ñu dàq ko ñu indi ñu ko. bon loolu moo ñu inspiré. yàlla daf ñuy dimbali nag ñun tailleur yi. la plupart ñooñu bu ñëwee dañ leen di jàngal comportement ba pare. peut-être bu dee xale bu të dinañ fexe ba jindi loolu ci yow. nga baal ma ci ban façon. ngeen ko dafa am ay professeurs yuy jàngalaate genre yooyu. nga kii nga xam ni day fekk lu nekkul dara. nga def ko ba bu ko nit solee nit ñi kontaan. kooku boroom xam-xam la. moo tax ñuy wax ni intellectuel du ku jàng ba am benn niveau yi. intellectuel mooy ki nga xamante ni rek fekk na dara nekkul dara mu def ko dara. ñun ay intellectuel la. macha allah loolu moo ñuy dindal ci xarañ bu xale ñëwee des fois la plupart boo laajee tailleur yi bu leen indil xale. xale bu du xam sax ni muy xoole nit. parce que mooy li ma la wax leen du ñu indil mig ku jàng. ku të wala koo xam ne peut-être param dafa jénn àdduna jotul am ay këyit. wala yu demee noonu foofu sax xam naa nañ fi ñëw parce que ñu doon def fan yi passé benn forum. boo xamante ni pour ci loolu la jëm. naka la ñuy def ba élèves yi ñi yor amuñu këyit mu wutal leen ay këyit. ak maire bi. la plupart loolu la ñuy am mais après dañ ciy am ay jafe-jafe. mooy tey da ngay yor xale bi muy ñëw ci yow mënul dara xamul dara nga koy jàppale ci xam-xam ba xale bi commencé man tuuti. mais après ay parents dañuy commencé di ko récupérer. parce que gis nañ xale bi peut-être mu ngi gagné tuuti vie am. mokkalagul mais dañuy dem fexe xëcc xale bi. gàkkamti jaay seen or jëndal ko benn machine. ubbil ko atelier. tey nii may wax ak yow tey bu ngeen defoon sondage ngeen dugg ci atelier yi. atelier boo dugg doo fekk apprenti. apprenti dafa commencé disparaître man loolu moo ma gën a inspiré. peut-être xale yi nga doon yor da nga ciy sonn di ci sonn benn instant. après nga am ci déception. peut-être ma ne attends man nag dinaa bàyyi jàngal nit te du ma formaliser sama bopp. ci laa ni il faut que man ma formaliser sama bopp. mooy dem ma dem uti ji ay kayit. nga xam ne moom laa war a am pour structurer sama place. effectivement loolu moo ma njëkk a xalaat loolu moom moo waral man ak góor ñu am ay école de centre de formation. boo gisee des fois dara dinañu bett mu metti wala du metti parce que créé am na ay centre de formation. centre de formation yi nag li tax ñu créé ko mooy tey fii à Rufisque booy xool ci wàllu ñaw dañ fi bari ñu xarañ. mais dafa commencé disparaître. tey Sénégal dafa bokkoon ci dëkk yi nga xam dañ leen di tudd en Afrique. ci ñaw mais dafa commencé disparaître. ci loolu sax yow déjà par rapport ak li ngay liggéey. ñu gis ne da nga relevé woon li nga xam ne tey jii moo di défi wala nga relevé woon plateau bi nga xam ne mën nañ ne lépp lu ñu yëngatu ci wàllum stylisme. waaw donc rénové woon yëkkati ko ba ci kaw. tey jii Moulay di ko doon dégg fépp ci àdduna. au niveau d'Afrique ñu ngi dégg Moulay feneen ak feneen. mu def ay yeneen tournée internationale ainsi de suite. am foo xam ne tey jii comme ni nga ko waxee woon dem na ba mu wàcc selon yow la moo tax mu wàcc. waaw xam nga ñun moment bi ñu koy def xamoon nañ fan la mode jëm. à Rufisque. wax nga ko léegi ñun bokk nañ ci njëkk a organiser défilé de mode à Rufisque. ak ay risques nag. ay risques yu metti parce que boobu. waa Tëngéej pour ñu comprendre lañ mooy mode dafa difficile. bu fekkee yaa ngi organiser ay défilé sax dafa am baat bu lay féetale. wala góor guy ñëw di présenter dafa am baat bu lay féetale. sama première présentation fii à Rufisque man sama xalaat moo doon nan laay def. ba nit ñi xam ma. pour man li ma jàng ma wane ko. ma gis yeneen dëkk Afrique yi wala Dakar da ngay ñu organiser ay défilé de mode yu mag. comme sama doole bariwul woon. pour mën a organiser défilé ma gis benn artiste bu ñuy wax Gorgui Ndiaye. ci laa fexe ba solal ko benn yére. comme man dama doon gis bu daa ñëw ci sur scène. li muy sol dafay méngoo trop. ak ñi koy seetaan si. public bi si te artiste dafa am nu mu war a mel. ci laa ko créel benn chemise boo xam ne jour bi mu ko solee. ñu bari dañ ko doon laaj. comme jege naa ko léegi ma ne ko dama bëgg léegi booy organiser soirée nga boole ma ak ñi nga xam ne ñoo la jël ma defal leen ay hôtesse may leen ko parce que boobu man maa ngi bëgg. or ci biir comme aw ma xaalis pour organiser sama bopp défilé. ma fexe défilé foofu. tellement bi mu defee voilà bi mu defee loolu. bi mu ko waxee ñi ko organiser ñoom tamit dañ ci sawar parce que hôtesse dafa xaw a cher. ñu ñëw ma jënd tissu yi
ñawal leen mais man leen nag dama fa bëggoon def benn prestation bu ndaw ñu nangul ma ko damay fàtte année bi mais premier jour bi ma ko def góor gi Njaay comme buy tëgg waa Tëngéej dañ ko bëggoon bu posé dafay am problème góor gi Njaay pose ñu ne def lii dafa war a am bon pour commencé yu affaire tellement man ak mannequin yi ma àndaloon xaw nañu tiit parce que nit ñi ñu ngi mer osé quoi voilà mais xam nga groupe boo gis di nga gis ko xam ne yàlla daf koy may benn mannequin maa ngi koy nuyu au passage mu koy wax nen xam naa ni borom fit laay dugg mun ma yow Moulay yow da nga maa bëgg a rey ñii di yuuxu nga naan man ko noonu xam naa la kaay dugg te xam naa li ma ko présenté lan la finalement yàlla def dafa dugg rek public bi yuuxu parce que xam naa sunu mbokki góor yi dafa am lu ñu bëgg waaw voilà lu leer la ñu change discours tak taxaw rek 3 personnes 4 personnes commencé taaj parce que li mu sol sexy na parce que àdduna aussi moom la ñuy wax boo bëggee dara dafay am noo koy amee même jën boo ko bëggee jàpp da nga ciy def mer mu jën nit ñi yuuxu nangam ma def beneen prestation tellement défilé boobu yàlla def après dafa réussir ñi newoon doon yuuxu yëpp dañu commencé dama fa amoon ay contacts yu bari ba yàlla def na ñu ngi koy ñaanal yàlla xare ko àjjana muy Njawa Touré Njawa Touré ñu ngi koy ñaanal yàlla xare ko àjjana ñawal naa ko ay at mosuma ko gis te ci défilé boobu la benn doomam bu ñuy wax Mani maa ngi koy nuyu au passage ci la jëloon sama carte de visite voilà ci laa commencé ñawal mook njabootam yëpp tellement loolu lañ teel a comprendre artiste ñu dem commencé chaque programme dañuy woo pour ñu ñëw défilé léegi day dem ba nit sax moo lay woo ni la dama la bëgg a fay pour nga defal ma défilé de mode à 2008 fii ci cercle Mosquée laa njëkk a organiser sama bopp benn défilé boo xamante ni bari woon na télé yoo xam ne wane woon nañ ko ni grande télé parce que xam na ni mode dafa bokk ci liy doxal dëkk bokkul woon nag fi nga jële woon mbalit yi wala fi nga jël ay non këyit yeeg yooyu noonu voilà créé kooku yooyu noonu gis nga modèle boobu modèle boobu ngay wax dafa newoon ci actualité boo xamante ni man dama yàgg bëgg Tëngéej dama doon def fu ma dem Dakar défilé styliste yu mag yi dama leen doon gën a kawe ci li may présenté voilà man su ma ñëwee si fii ci Toulouse yi styliste yi dañ doon xëccoo mannequin yi ban mannequin moo gën a rafet man damay taxaw ne le comme man dama xaw a kul waaye kii moom dafa kul trop bon man loolu du sama objectif damay xool ki ñu soxlawul nga jël ko ma solal ko loo xam bu jénnee ñëpp dañ naan effectivement comme dañu bëgg Tëngéej bu ñu demee présenté dañ fa doon am ndam mais dañoo foo dëkk nga ne Tëngéej man du ma ñëw Tëngéej dafa salte bon ñu waxtaan ci ak suñu benn tonton boo xam dafa am xam-xam mu ne ñu da ngay fekk loo xam kenn soxloo ko nga fexe ko valoriser moom laa créé woon modèle boobu ngay wax nga xam maa ngi ko créé en matière plastique ma def ko benn tenue de mariage boo xam ci kaw tellement lépp mbuus la mais dafay rafet macha allah mais boo gisee train bi dama ci sànni lépp luy matière plastique parce que environnement mooy Tëngéej booy xool li tax mu gën a metti mooy dafa bari mbalit te matière plastique man nga boo ko bàyyi woon fii tey mën na def 1000 ans du seey loolu dafa doon sensibiliser ñaari yëf benn bi mooy Tëngéej dañ ko war a defar beneen bi mooy matière plastique dañ ko war a protéger moo tax koroog ma dégg président de la république lancé matière plastique dañ ko bëgg a éliminer ma ne kon man sama xalaat naxu la si mooy li ngay présenté rafet na mais dafay am lu muy wax parce que mode dafa am information communication ak sensibilisation yaa ngi koy wax léegi ci wàllu léegi da ngay dox sax dajeeg benn xale bu jigéen boo xam xamul lan mooy tenue en ville wala tenue soirée wala tenue traditionnelle effectivement dañuy jaxase rek yooyu nag si suñuy rôle la mooy ñun tailleur yi wala styliste yi dañu war di xalaat ci yu mel noonu moo tax dafa bari lu mu tënk ci suñu liggéey loo xam ne ñun dafa bokk ci suñu contribution naka la ñuy def ba suñu école yi comme ni nga ko waxee léegi école yi ñu ubbi ñu jàngal fa xale yi communication comme ni nga ko waxee léegi ñu jàngal xale yi naka la ñuy def ba bu subaa ñu sañal aux journalistes ba nga xamante ne nit ñi dañ koy neex xool wala président de la république mënut a jënd te ko amul conseil da ñun loolu mooy suñu rôle mooy tey Tëngéej ñu indiwaat ko ci loolu mooy ñu créer ay juma jël jaxate créer ay ndaanaan yoo xamante ne nii bu ëllëgee Tëngéej day bokk ci dëkk yi nga xam dañ leen di seetaan ci mode parce que tey boo demee Ndar da ngay gis ay festival da ngay gis ay grand événement yoo xam ne day am annuel ñu ngi gis suñu benn frère Bayla dañ koy féliciter ci loolu muy def di organiser chaque année benn concours ciseaux d'or dafa manqué Rufisque Rufisque booy xool culturellement dafa dee tey ñu mel noonu dañ leen a war a jàppale parce que booy xool année bi yëpp
dina dem ba jeex boo gis kenn ko organiser. peut-être ñun lu taxoon ñu xawoon reculer. mooy jamono dafa am étape par étape. peut-être toppoon nañ rumeur bi défilé de mode par pii par tas mais dañuy toll moment boo xam dañu war a réaliser dara. moment boobu lañ toll. woon mooy jéem a teg. balaa ngay génn foofu xam naa grand Gora laa xel laaj sax est-ce que yéen acteurs yi culturels yi nekk Rufisque est-ce que yéen boole ngeen tamit seen doole ba tax ngeen mën a ànd ba mën a relever défi boobu nga xam ne mooy yëkkatiwaat culture Rufisque. waaw loolu moo waral ñu taxawal benn mouvement tuddoo ko MTR. dafa mouvement boobu ñu si bokk ñëpp ay stylistes lañ. ay dañu boole ay association yoo xam ne yëpp ay association couturier la. lu mat 8 9 dajale ko. donc MTR mouvement des tailleurs de Rufisque. léegi ñoom lan mooy seen objectif. objectif bi mooy relais comme li nga wax parce que fi may commencé mooy ñun fi ma dëkk muy Guy Mouride. maa ngi la nuyu opération nuyu xaalis président bi. parce que foofu je pense que ñu maa ngi créé association foofu en 2012. 2012 ba 2018 maa ko jiite woon. après sama benn petit frère xaalis Gueye mu continuer mais foofu bi ñuy commencé. dañu gisoon ni jamono yooyu comme li mu laa di wax empanté yi da ngay am sa empanté ba doom empanté am sama empanté da ngay xëy benn bis sama empanté jóge si man ñëw toog ci atelier di liggéey léegi man su ma amulee xel dama lay mere wala mu jóge si man dem ba toog dafa di liggéey bon bi ñëwee Guy Mouride waxtaan ma leen dafa am loo xamante ni ñun dañ ko war a choix ñoo ko war a faj association bi ñi si bokk ñëpp bépp empanté bu jógee si atelier kii bu mu liggéey si atelier kenn. dañuy jaxase de. voilà bu mu liggéey si atelier kenn. la solidarité. voilà dañ suul ndax nañ def benn bloc boo xam te ne ku jógee si atelier mu la du ñu atelier góor. voilà mais ñu doxal ko kenn ku dem si atelier wax sa empanté ne leen kat. association bi nee nañ kat xale bu fi jógee si atelier sangam doo dem atelier doo dem si diw kenn. xale yi naa ñu ne waaw. mais gis nga jamono boobu. toog nañu par exemple mat 5 ans 6 ans doo xale bu jógee atelier dem atelier bële parce que da nga ñëw duñ la jël man bu saañi man man kat maye man moo ko jël parce que dama diggal samay nawle bëgg moo ko mayem te man waxtu léegi comme noonu demee la may sa problème ak sa patron boo nga ne ma lii ay man la nañ dem téye sa loxo ba sa patron teg nga toog ma toog man ne la ma sa problème ak empanté bi nga ne ma peut-être ki de naa xëy si wala su ma waxee day tontu wala dafa yàq li muy liggéey ma wax li ma war a wax empanté bi wax ak li ma wax ak yaay li ma war a wax ak moom naka na toog liggéey réglé ko comprendre nga mu toog ko ni liggéey ba tey am na xale ba ber nañ leen tey foofu noonu la leen bere si Guy Mouride bon ñu ne comme lu baax du tuut dañ koy yokk ñu créé MTR nag gën a yokk nag fédéré ay association MTR qu'est-ce que ça signifie MTR mouvement des tailleurs de Rufisque ok comprendre nga léegi nag muy dox di dox ay stylistes kese ay kilifa doo nga si nekk nag léegi loolu tamit ñu doon créé benn journée boo xam ne dañ ko doon def journée boo xamante ne dañu bëgg artisan yi am ay matériel liggéey parce que nit boo mën a am matériel doo liggéey mu journée benn am benn journée bu ñu organisé woon un tailleur un jour de travail léegi dafa ko salle de fête dem ministère de la formation professionnelle ñu ma ñu ay machine yéen i kilifa aussi ma ñu ay machine bi ñu ñëwee ñu indi machine yi teg def benn tirage njëkk gi ñu jox la ay machine ñu liggéey te sax doo xool may la ndax loolu moom mooy mu nekk président bi ma nekk trésorier bi am un ami bu tudd Thione Sène nekk secrétaire général bi bon loolu aussi muy dox ba si yàgg loolu fu mbooloo la waaw ma ne ko am loo xamante ne nii dafay ne boo bëggee moom sa bopp da ngay def lu individuel yoo xam yaa ko moomal sa bopp comme métier mi lu bay xeer nañ ko si ba fi mu toll parce que ku ne bëgg nga mel comme Moulay wala nga mel comme Gora Gueye léegi nag xam lu ñuy def Tëngéej lañu am fi lañ juddoo fi lañ màggee jàng fi école mu am lu mu def si ñun léegi ñun lu ñu mën defee mooy li Tëngéej def si ñun bu ñu demee ba man da nañ ko delluwaat Tëngéej c'est-à-dire nañu jël suñu xam-xam def benn social mooy li ñu defal ci xale yi nii indi ko biir Tëngéej jox xale yi xam ne ko Tëngéej ka lu mu tuuti ñun am na lu ñu ko delloo benn bi mooy parce que suñu projet dafa bokk sax projet bu ñu am mooy du amuñu si kese pour solal leen ay yére mais wàllu santé dañu bëgg di leen suivre ñoom seen wér-gu-yaram ñu instant ñu waxtaan ak ñoo xamante ne ay sage-femme lañ wala ñu yor ay district sanitaire pour ñu mën di jàppale journée médicale gratuite
xale yi pour taalibe dem seen atelier fi seen kër fekk leen fa xool ku si am dagg-dagg wala ku si am góomal ku si am bëñ bu métti wala ñu faj la gratuitement. comme su ma la déggee déjà li nga xam ne moom ngeen defoon mooy ci Korité bi juste déclic la. voilà parce que tàmbali la. soobu vraiment ci côté social. voilà mi ngoom c'est plus vaste. voilà léegi nag bu ñu jógee si wàllu santé bi dañuy bëgg a dugg aussi si wàllu habitat bi parce que daanaka daara yëpp day xaw a nekk daara bu xaw a doy waar. kër gu ñu abandonné ngeen dëkk fa. wala ñu abal lekk du mel ni mu war a mel. te koo ci dana mag boo sañoon am kër gu ma nekk ak samay xale. donc ñu xalaat si ne. tey am na kër gu ñu wax waa Jane moom kër gi dafa yàgg def na ay 18 ans ci kër gi foofu 18 ans daf nekk foofu. waaye bëgg jaay kër gi mais mënu ko génne. léegi mu ne ko soo amee moyen ma jaay la kër gi. parce que taalibe bi fa yàgg nañ fi. te bëgguma la génne. kooku ñu ngi liggéey loo xam te ne tey ñu ngi wax ak ñoo xam te ay partenaires yoo xam te bu ñu demee ba war a jënd kër gi. suñ koy jënd duñ ko jënd si turu boroom daara ji. suñu projet bi dafa may kayit. d'accord tur lañ koy jënd. macha allah. ñooy loolu jënd ko si turu projet bi. kon fondation bi comprendre nga. léegi nag jox ko sëriñ daara mu dëkk. am na solo. macha allah bu ñu soxlaa ëllëg bu def dara ci kaw. ñu def ko ci kaw dëkk def fa leneen. suñ bi dëkk ci suuf. am solo suñu projet. ñëw na ba foofu. macha allah ak yéen ñoo xam ne aussi tamit mu ngi nekk en cours. ñu si waxtaan te sotteegul. ba ci biir projet bi excuse-moi est-ce que tamit ci côté habitat bi jotul aussi ngeen dugg ci daara yi waxtaan ak sëriñ yi. parce que comme li ñu doon wax sànq rek des fois dañ leen di forcer benn prix benn xaalis bi pour ñu uti ko ci mbedd bi. te loolu des fois ñu guddee trop ci mbedd bi ci côté sécurité. est-ce que tamit projet bi dugal ngeen ci loolu aussi mooy waxtaan bi. man nag am na lu ma sàcc ndax xam naa ma laa sa yëgoo woon. bi ñu jullee ba pare bañ demaat si daara yi ba fatoo xale yi dama xëy benn may liggéey ma jaar fa. ak suñu daara ñu waxtaan man ak moom ma ne ko mais suñu ab bi ma ne ko yéen lu ngeen di dundee c'est-à-dire li ngeen di lekk li ngeen di naan fay courant lan ngeen fan ngeen koy jëlee te yéen xëy wàccu la xale la ñoo fi nekk. bon mu ne ma góor de posé na ma question boo xamante ne de xam naa du neex a tontu mais nag ñun. dañu am ay tool. sama papa dafa am ay tool suñu dëkk Saalum dañ fa yónnee ay dund ñuy dund mu ne mais xale yi si boppam xale yi fi nekk comme xale yi fayuñu. dañuy jàng gratuit xale ba danaa booy ñëw ngoon andi 300. mu ne li xale yi indi yëpp la ñuy dajale si nañ jënd dund di si lekk xale yi li si lekk. xale bu si am tey dagg-dagg wala gaañ ga su loolu lay faj. mu ne xam nga xale ñu naan xale dañ leen di commercialiser di leen liggéeyal di leen wax indi leen téeméer par jour mu ne ma. loolu ñu si la ñuy lekk. ñu si la ñuy lekk ku am fu si feebar si leen lay faj ku si am góom si leen lay faj. d'accord man nag loolu boo ko déggee or. si biti da nga naan rafetul. waaw mu ne ma est-ce que loolu tamit jotul mu dakk parce que tey xale bi nga xam ne yaa ngi koy bàyyi muy génn de yalwaan déjà yaa ngi koy exposé ci danger yi nga xam ne moom fii. parce que danger yi mën na nekk ci tali yi. mën na nekk feebar. mën na nekk des pédophiles. pédophile oui oui. nekk lu bëri lu nga xam ne tey jii nii xale bi mën na ko jàngatee. ak sacrifice yi sacrifice yi. boo ñu teg beneen politique boo xam ne tey jii nii comme tey ni nga demee tey sa doom yóbbu ko dara say saal yi. moderniser ko ñu dem même bu fekkee ne parent bi dafa jël doom yóbbu ko foofu mais mu am loo xam ne significatif la loo xam ne tey jii. dina ko jël jox ko sëriñu daara bi pour que xale bi mën a nekk si condition yu mën a jàng. mooy li mu laay wax da ko fàtte mooy projet bi dañu bëgg moderniser daara ji. du mujj fenn. tey ci dëkk bi. voilà li ngeen liggéey ci dëkk bi. da ngay côté social gis ñu waneel la koo xamante ni bi muy wax ci secteur artisanal da ngay xam ne kii maîtriser aussi. loolu moo am ci secteur yëpp. booy gis ci maire yi dañuy fal ay conseils yoo xamante ni ci wàllu culture xamuñ culture dara. ñun ñooy obligé par exemple ñu ne maire bi fal na benn conseil boo xam ne moom moo yor wàllu secteur artisanal. déplacé wu leen waxtaan ak yow. waaw bu dee mairie ville jéego moo fa nekk. mairie ville mairie est ñoom ñëpp seeti nañ leen waxtaan ak ñoom. mais da ngay xam ne ñii comprendre duñu sax li ñu war a def. lu xew di nga leen gis ñu sol seen mbaxana. dem sañse ñëw taxaw mais xamuñu fan la ñu war a jaar. voilà léegi nag tëggeej loolu mooy jafe-jafe yi. jafe-jafe yooyu nag ñun ci loolu lañ nekk lan lañ mën suñu tuus. pour jéem a changer. peut-être jafe na nag metti na. parce que tëngeej ñun ñëpp xam nañ li fi xew. wax ji bari na. détails yi bari góor mu ngi koy wax léegi ñu ngi doon jéem. tailleur yi nan lañ def pour boole leen. góor wax na ko leen daf ci bañ a yegg mais. dëgg moom moo neex yàlla. dëgg neexul a defar. taxawal nañ fi benn fédération des couturiers du département de Rufisque. 9 associations yoo xam dañ leen a fédéré. suñu premier objectif xamal la woon pour formaliser. les artisans.
parce que tey jii boo doon def am na artisan xam boo leen laajee lan mooy carte professionnelle xamuñu ko xamuñu ko te ngeen toog pendant 2 ans carte professionnelle pour nga am ko fi problème la biñ ñëwee loolu lañ njëkk a bataay c'est pas normal juste bëgg nga xaw ko tënk rek parce que temps bi mu ñuy kii voilà donc mais tu peux continuer ah juste loolu moo ne woon objectif bi mooy nit ki pour nga jàppale ko il faut nga wan ko fi muy jaar suñu objectif loolu la woon mooy commencer formaliser artisans yi ñu dem uti ji ay kayit nii na yaa import export registre de commerce ci fédération bi ci la Tëngéej ñu bari xam loolu mais après dafay am ay détails ay coow yoo xam après yow da ngay est-ce que du ma reculer sax pour mën a demal sama genre conflit d'intérêt voilà pour dire vrai fédération bi loolu moo tax man ak góor ñu reculer pour am suñu projet yi bopp parce que mënoo nekk ci benn projet bu important après mu am polémique am détail dugg na fii dugg na fee nangam je préfère nga reculer pour mën a ut sa yoonu bopp vraiment loolu moo tax man ak góor ñu nekk ci yoon boo xamante ne nii naka la ñuy def ba lépp lu Tëngéej war a jot ci wàllu mode ci wàllu culture ñu taxawal parce que nii may wax ak yow ñu ngi préparé Bayla mi xam na ci dara gis nañ ci waxtaan naka la ñuy def ba taxaw na forum benn foire international moom jotoon nañ ci waxtaan te ñu ngi xool naka lañ koy relancer parce que loolu moo ñu manqué Tëngéej dara doxul li tax voilà li ñuy wax man li ma am ci ay contact yoo xam dañ may wax ñëwal Dakar ñu defal la nangam même bu doon ay milliards man ju la bëgguma sama objectif mooy dañu juddoo ci dëkk bi yaroo fi bëgg war ko defar bokk ci ñu koy defar te dëkk ñu koy defar chaque jour dama ko wax du politicien du maire du président de la ville les acteurs de développement mooy li ngeen def tey créer seen structure boo xamante ne nii yéen a ngi wane li nga xam te moom la Tëngéej soxla moo tax dañ leen di encourager ngeen waa Ndam TV lii ngeen di def ni ay jeunes ñoo fi nekk yoo xam dama leen di gis ci terrain bi dama leen di suivre partout dans le monde ci internet bi ngeen di dugg di génne li nga xam ne moom moo làqatu di def nangam ak ay risque parce que yi ngeen def risque la yor micro di wax ci benn nit boo xam gis nga ni li mu def jaarut yoon nga koy développé ak ci risque mais dëkk day toll foo xamante ni ñun ñëpp dañu war a jaay suñu bakken pour mu changer mais ci intellectuel nag ci discipline ak teg ko ci ay normes xam naa da ngay jaaree foofu rek mu lay daal di tàggatoo bu dul tàggatoo na xam naa dinañ la gisaat incha allah ñu gën a yaatal comme ça ci émission à la mode bi aussi waaw à la mode bi après dañuy gisee mën na la tegal gars yi quoi effectivement loolu c'est vrai xanaa sant yàlla bu baax di leen remercier encore une fois parce que li ngeen ñu defal ni yombul opportunité pour mën a lancer suñuy message ci li soxla mais di gërëm suñuy partenaire parce que ay nit tamit mën loo nekk ci dara bëgg ci avancer te doo ay nit yu lay conseiller wala di la gunge aussi lay jàppale donc ñu bëgg a feeñ ak ñu bëggul feeñ ñu wax tudd leen ak ñu bëggul premier partenaire mooy yéen def naa am na lu ñu jot a échanger avec bëgg na loolu am continuité mooy naka la ñuy def ba ñu travailler ensemble beneen bi aussi mooy suma tonton bi ma jàngal métier muy Galas Jaxate ñu bokk ndey ak muy mook sama yaay ñu bokk ndey ak baay muy sama nijaay macha allah remercier aussi samay élèves parce que wax nga ko léegi ci temps bu gàtt bi ñu ñëw tën yi ñoom ñoo ci jàpp ñoom ñëpp maa ngi def remercier sama doomu ndey góor nga xam ni jamono léegi dafa doy waar tailleur bu njëkk ak moroom tailleur ay concurrent la ñu ne léegi nag jamono moo dox ay partenaires gaa ngay la sant ma sant rek nit ku baax la macha allah weer la ku bëgg Tëngéej la bëgg Tëngéej jëm ci kanam te def naa loolu rek moom moo ñu war remercier bu baax yow tamit di wax ni gis nan liggéey bi am na solo ñu lay ñaanal affaire yi gën a yokk yéen amiin yaa rabbi amiin asalaamaaleykum wa rahmatulah ok merci beaucoup Moulay vraiment kontaan nañ góor ma bàyyi la rek nga tàggatoo aussi madame Cissé dañuy rafetlu bu baax jotaay bi di leen wax encore une fois merci beaucoup ci invitation bi parce que lii ñun moom lañu am parce que bu fekkee nag am solo lu baax am nit ñi la quand même fësal la kooku amoo fayam voilà parce que mën ngeen laaj lu ne ba aussi buñ ko amee def dañu koy jaar parce que ñoo bëgg a fës dégg nga mais daal waaw mais daal man gis naa ni liggéey américain te man loolu laa gëm États-Unis boo fa demee nga ne man dama bëgg liggéey xam nga lu lay wax loo mën effectivement waaw lan nga mën nga ne ñu ne si meekul boo demee France nga ne damay bëgg nag ñu ne an say diplôme
nga ne diplôme ñu la aywa mais Sénégal la malheur mooy xamul lay waxal ku la fi yebal ku la fi yebal koo fi xam balaa loo de moo nga ne balaa moo yebal ñu la kaay doo te mënoo kaay maanaam si moo yebal ñu la kaay nga toog mais ki ka mën dëgg-dëgg sax fekk amul ko yebal ku ko yebal ñu ne ko dax donc nag loolu mooy yéen dalu leen donc daal li ma gis daal mooy yéen ngi liggéey bu mucc ayib voilà di nag remercier bu baax sama benn xarit de copain d'enfance tudd Madieye Faye ak rakam Ablaye Faye ñu koy wax laay di ko fa jàppane suñu journée bu baax a baax ak suñu benn dëkk bu tudd Malick Mbaye ba ci Maguette Ndiaye bi ne préfecture nekk suñu conseiller en communication waaw Père Maguette aussi vraiment jàpp si bu baax vraiment daal taxaw si bu baax a baax ensuite aussi tamit di wax ne li nga xamante ne moom mooy suñu objectif daal mi ngi si kanam dañ ko bëgg a daal partager ak yéen ànd ak yéen liggéey bi macha allah su loolu pass tamit may gërëm sama waa kër yëpp di gërëm aussi samay soxna di Fatou Ba ak Khady Seck di leen wax ne vraiment daal yàlla gën leen ba njaboot gu barkeel wala leen yéen aussi di madame Cissé sëñ bi ngeen gën a juboo ku si am soxna istam bi yàlla mel soxna si ngeen gën a juboo yéen ñaar xam naa ñaareel di may rek vraiment ñu ngi leen gërëm baax di gërëm aussi sama waa complexe Ndindy Couture xale fu ne maa ngi leen gërëm Abib mu ndaw mu mag Yacine Madieye Babacar ak Badou ak Assane yëpp maa ngi leen gërëm baax yàlla gën leen def ba nekk ay espoir la yoo xam ñu ngi ñëw inshallah comme li mu laay di liggéey su xam di créer ay xale incha allah nekk incha allah bu ñu ñëwee dañu xam ne am na yeneen xale yu ñëw daal inshallah macha allah yéen aussi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax liñ fi teg yëpp vraiment gisuñu fi dara lu dul njariñ ñu leen di ñaanal aussi avancement bu mujj ay aussi aide yi gën a bëri ONG yi ñoo ngi fi vraiment xam naa ne bu ñu seetaan li seetaanaat yeneen aussi parce que lépp fekk na leen fi vraiment dinañ ci mën a gën a jàpp bu baax a baax parce que projet la boo xam ne vraiment war na mën a am avancement parce que lépp loo xam ne mu ngi dugg ci social surtout nga laal sujet bu sens yi muy taalibe yi yaakaar naa ne ñooñ rek ñoo jar a jàppale donc Béya ma ñëw ci yow rek lan nga gisee waxtaan bi nga jaaree foofu daal di tàggatoo waale non vraiment dama koy rafetlu quoi boo gisee ñoom liñ fi développé yëpp nga xam ni boo xoolee ni ñu waxee rek nga xam ne ñu bëgg seen dëkk lañ te loolu moo am solo bu ñëpp defoon ñoom lu ñuy def yaakaar naa ni Sénégal benn secteur dootul am benn jafe-jafe mu doon benn secteur boo xam ne dafay doon dimbali nit waxuma la ne ay xale yoo xam ne amaana bàyyi nañ seen ay waajur ñëw amaana ci beneen dëkk nekk fa ñoom kese ak ñoo xam ne sax xamuñu leen yow nga gis leen xamuñu la duñ sa ay doom nga ni da nga leen a bëgg a dimbali bay def ay jéego di jël sa xaalis di ko def ci ñoom donc mu doon loo xam ne daal dañ koy rafetlu aussi di leen encourager ni dina metti nag parce que nit moom bu nekkee ci lu baax dina am ñoo xam dañuy nekk di yàq nit ñoo xam ne bëgguñu lu baax day am ci dëkk mais ñooñu juste li ma leen di wax rek mooy bu ñu leen mës a décourager ak lu mën di xew rek tey leen te xam ne yàlla loolu la bëgg te ñun amaana ay jullit lañ donc lu baax rek ak lu mën di nekk mënul yomb kon jàppaleen rek tey ma leen di ñaanal aussi yàlla jàppale leen ci ba lépp loo leen ci bëgg lu ëpp sax ngeen am ko ci bu neexee yàlla xam naa loolu laay tàggatoo tey di tàgg aussi mbokku téléspectateur Ndam TV di leen wax ni di leen jox dig daje aussi ci beneen émission Quoi de Neuf ak Madame Cissé la belle présentatrice la star merci beaucoup Béya comme d'habitude mbégte la ñuy ànd ak yow à chaque fois ndax waxtaan bi vraiment lu ñu fi indi am na loo fi teg macha allah amaana sa xarañte moo tax vraiment donc sunu bi tey yaakaar naa ni yow aussi sa domaine la ñuy ne parce que lépp luy aussi social ak former nit da nga koy def donc tey ana naka nga gisee waxtaan bi vraiment nga jaar ñaaree bi na dama doon tooñ dégg balaa ñu may fekk si fii nga jaaree noonu tàggatoo rek c'est normal c'est normal ça pareegul le non man moom pareegul si télé nga toog de sama benn copain nee na man tàngal man fraise moo ko gënal ñaareel noonu la instant bi quoi comme plus suñu aw leen leen jàppale dalal leen parce que on jaaree fa nuyu ko muy ko baax donc mën mu soo xam ne du ma ne boo ñu fekkee suma kër doo ne suma jabar macha allah ndeysaan parce que ay gain la mën naa ko jàpp dañuy waxante lépp yenn saa sax ñu toog moo xam ne moo xam ne sama yaay day toog moo bu dépassé sama yaay dañuy say waaye lay wax nii
mu ne ko waaye sama xarit moom macha allah ma ne ko yow kii li muy wax nii yow yaa ko jàpp mais macha allah parce que da ciy jaaree foofu parce que jigéen amaana am na fu muy toll foo xam ne warul nekk ay distance am na fu muy toll mbëggeel day jeex lu fay def mooy àndu nawle lay comprendre ante kaf forêt yenn saa sax ba sànq dem naa Dakar mu woo ma amul leen lu may doyee alors kon yaa ngi Dakar 11h ma ne ko wax xam nga ne xel ne maa ngi Dakar ndeysaan macha allah loolu la ñuy dundee voilà qu'on se prend la tête di ko mettil ñu xam ne di jaay kilifa voilà suñuy soxna suñuy nawle lañ aussi lu mu gën a nekk sa gaañ nga gën a am jàmm conseil bi may jox gars yi bien sûr la nga nekk sa gaañ nekk sa complice mën a toog 2 mois 3 mois sax du dem seen kër parce que du ko sax soxla peut-être loolu bu ñu jàppalee suñuy sœur yi jàppaleen comme suñuy sœur jàppaleen comme suñuy nawle sëy bi mën na am jàmm moo tax talaguma ñaari talaguma dama koy wax parce que jullit laa te sa waay il a bien pris son temps développé justification pourquoi talaguma ba tax am na émission bu ñuy ñëwaat la après parce que tey gis neen sëy yi takk ñaar ñetti ñeent loolu jubóowuñu xeex bi ci kër gi reyante bi fii liggéeyante bi paa bi wàcc na liggéey kër gi nan la ñuy miraase fut problème kënal ay mbiri loo xam ne am na su ma nee pareeguma c'est parce que jàpp naa ne tey balaa ngaa def si benn affaire dafa fekk nga mët ko. lu leer te moom mëtee na place am. des mooy macha allah yàlla tax. après le reste nga jéem a xool neneen noo def. donc di remercier Moulay. parce que du ku ndaw. xam nga tëngëj moom la wax sànq maanaam tëngëj day suul ndaanaan. mais nag ndaanaan bu am fulla ak fayda. macha allah bu nangu tëngëj suul la. parce que xam sa bopp xam sa valeur. nit ñi xam la boo soo génnee si adduna bi ñu ne ay kii mooy diw. ñun bu ñu xamul sa valeur. ñu ne fa ñukk dem def li nga xam ne moom nga war a def. tëngëj dafa naxaree dund. loolu moom moo fi nekk. gars yi tëngëj dund fi dafa metti parce que di nga am benn mbir ñu war la koo nangu duñ la ko nangu. dañuy bàyyi ba ñeneen nangul la ko. du soog a ñëw ànd si loolu nangu. du sotti rek. waaw du sotti lañ bëgg. donc grand go aussi noonu la demee. noonu la mel ñoom seen coupe. ku ñaaw. am loo xam ne boo ko solee ne la kan moo la ñëwaat. parce que ñoom am loo xam ne ñoom dañ ko jàng. maîtriser ko terbi ko xam. macha allah di ko teg ci li nga xamante ji moo di code. ni ngeen gisee nii tey li ma sol nii. kii moo ngi nii macha allah Moulay moo ko def. gis mu oyof donc. macha allah rafet. baax ci tàngoor. lii kay de si monsieur Cissé de Sibout. console bi benn instant. mën nga dem fu ne. macha allah mën nga dem ci mariage. mën nga dem ci gént mën nga dem ci mariage console. mën nga dem ci ngénte. mën nga dem ci mara des taale yàlla yéex dëj. mën nga dem pour lépp. te boo ko solee macha allah c'est léger. te coupe bi rafet na. vraiment donc vraiment macha allah xam naa ne après dama lay boole sa waay. non waaw non foo mu kiyal ma foo mu defaral ma. Moulay après numéro téléphone. fexeel ba booy commandé na nga jël tenue mariage ak ngeen. ay dëj bi. contacté Moulay mu defal la lu rafet. macha allah bu boobaa di nga sañse foo dem macha allah sañse. vraiment donc madame Cissé aussi ni nga def nii xam naa après di nga ci ñëw. donc da nga maa bëgg présenter. waaw non après yaa présenté sa bopp dama xam ne Moulay fi mu jaar nii rek. da ngaa kontaan. da la yóbbu sa 20 ans. parce que am naa temps non bi moom foo nga joxe numéro pour Sénégal gars yi xam quoi ñaari numéro yi foo nga joxe ko de pour ñu am ci. parce que danaa ñëw fii sol nga di robam yooyu mais lépp xaar mbay mais tey non tey moom Moulay daf maa yàq nangu naa tey moom vraiment daf maa yàq xam li ma jàpp vraiment defal ma ko muy ku baax aussi moom ak Gora ñu leen di remercier bu baax a baax comme ni ma waxee sànq rek bàyyi ngeen seen yite yëpp toog wax mais aussi li ñu leen invité réccuñu ko parce que lu am solo rek ngeen fi développé donc macha allah ñu leen di remercier bu baax a baax partenariat bi nag du fi dagg te du mës a dagg fii seen kër la ñu nit seen i atelier suñu kër la voilà bu ngeen ñu freiné wul nag dinañ toj affaire yi voilà donc ni ma def nii vraiment man ak sunu bi Moulay moo fi jaar wax dëgg yàlla vraiment zéro faute xam na li ma jàpp xam li rafet mu di ko def vraiment moom aussi xam naa ñun ñëpp nañuy daw gaaw dem seeti ko après Zal dina présenter contact bi ak adresse bi ci suufu écran bi voilà mu doon lu yomb torop tey nag li lañ leen indiloon ci seen émission Quoi de neuf suñu thème nekkoon l'artisanat au cœur du développement vraiment yaakaar naa ni Moulay ak Gora liñ fi teg rek développement la mooy développement bu njëkk parce que développement balaa nga koy wax da ngay nangu yow li ngay def nangu yow li nga am aussi xool ñan nga mën a dimbali pour tey milieu bi nga nekk mën a développer te jógewuñ ci loolu kese parce que tey ñoo ngi nekk di former ay xale vraiment loolu rek macha allah am nañ yaakaar ni tey milieu bi incha allah dina gën a développer wu dina gën a jëm kanam buñ jógee ci loolu seetaan ngeen reportage bi suñu yaay ji ak ki nga xam ne moo di Duudu wax na ci reportage bi vraiment ñu xoolaat suñu bopp tàggaat suñu bopp bu fekkee ci
tey soxlawoo tàllal sa loxo bul ko def bu la dara dalulee mën nga liggéey mën nga def lu nekk yàlla may na la xel may na la lépp liggéey yaa ngi fi sunu bi bëri na vraiment bëri na bëgguma fi nekk di lim aussi parce que temps bi mayuñu ko mais bëri na te buntu boo fëgg amaana kër googu noonu am na liggéey boo xam ne mën nga ko liggéeyal sa bopp tey moo gën tamit ngay teg yàq sa dignité wala tey ñu lay xoolee yenn bët yi wala bëgg ñu yërëm la ba mujj gi dañ lay mujjee jéppi donc loolu vraiment am na lu ko gën donc yaakaar naa ne du ma terminer te remercier wu ma sama ñaari vraiment ñi nga xam ñoo may gunge à chaque fois voilà donc vraiment du ma rëccu benn yoon du may bokk ak ñoom plateau parce que franchement man lu ma mënagul wax sax ñoom dañ ma koy waxal vraiment parce que xel mënul jàpp lépp aussi fu ma sote ñoom ñu ñëwaat ci lépp leer te lépp nag ñu ngi koy teg juste pour ngeen am yéen lu leen neex yéen ñi safoo seetaan Ndam TV ñuy remercier aussi vraiment l'incontournable l'infatigable Saliou Ndiaye ki nekkoon ci caméra bi grand caméraman vraiment di remercier waal ki nga xam ne moo di Mariama madame Samb Fatima Agel ak ki nga xam ne moo di Manessi waaye it tey aussi ñuy remercier bu baax a baax suñu xarit Bayla Si borom ciseau d'or vraiment moom tamit mu nekk acteur développement bu am solo buy jàppale aussi vraiment waa Rufisque gis nañ ko vraiment ñu lay sant aussi di la gërëm bu baax a baax ci mu ngi bàkku ci loolu vraiment donc yaakaar naa ni foofu laay tëjee ndaxte vraiment waxtu bi xat na wante tamit liñ fi teg rek moo ko jar wax dëgg yaa nit ki du wax aussi nga koy freiner wala nga koy dagg ndax li muy wax ñor na askan wi tamit te ñun loolu lañ fi nekkal vraiment donc xam naa après Zal moo ci sonn rek mais da ngay comprendre vraiment donc tey li lañ indi woon ci seen émission Quoi de neuf leen di jox rendez-vous aussi très prochainement ici et nulle part ailleurs dama sonn ñëw bee rafet vraiment allez à la prochaine inchallah